toxalu ci beneen saar ñu ngi dem ci suratul Xaafiri moom itam suura makkiya la rek xaw na askanantoo ak Zumar ndax Zumar gis nga fi mu teree mu ne wane li ñaxal ñi texe te mooy hajjana ak lii dal ñi texe hadi te mooy safara su ko defee dañoo wax ne xaami mi ci alquran ay riyaad hisaan la min riyaadil jannati min ñu ne xeewi mi nekk ci alquran kon ay tooli dër yu naat la yu bokk ci dëri hajjana yi soo bëggee de wëtt ci di riyaadul janna soo xeeboo ngëre bëri jàng xaami mi ñu ne xaami mi itam juróom ñaar lañ bunti safara yi juróom ñaar lañ kuy bëril da leen jàng yawmal qiyaama ñoo lay tinu taxaw ci buntu yooyu wax ne ku ñu doon jàng dañu jëfee du dugg safara wax nañ ko waaw wax nañ ko laa wax gaaye nag dafa bëri lu ñuy wax ci ngënee li jàng alquran fekk na mu demee la demee waaye dama la ne wax nañ ko rek yàlla gu baax a baax bu du doon lii it xam nga ne baax na ñuy jàng rek kon man nga di ko jàng nde xam ne baax na ñuy jàng rek dégg nga Haamim ay wax moo ci am dafa am ñu ne haa bi dafa am turu yàlla bu muy tàmbali miim bi it am turu yàlla bu muy tàmbali comme lu mel ni xanaan ak mannaan xam nga xanaan haa ko tàmbali mannaan miima ko tàmbali wala leneen ak leneen lu ci nekk wax nañ ko ñu ne déedéet haa bi day wane njël beneen hayyu miim bi day wane mujj qayyumu am nañu wax loolu waaye Jalaalayni bi lim wax mooy yàlla xam lam ca namm loolu nag moo gën a wóor ci asraarul qur'aani la bokk gëm nañ ko waaye nam demee yàlla ko xam dégg nga mu ne tansiilul kitaabi wàcceeg téere kitaab samawi bu mu mën a doon muy alquran wala beneen ak wàccam minallahi tukkee na ci yàlla xamal ne ci yàlla la baxoo al-aziz yàlla ma daaji not ci nguuram yàlla mi nga xam ne moo not ci nguuram al-alim ka daaji xam mbindeefam yi mosul dañ de ko not mosul dañ de ko xam itam xaafiri dambi ka daaji jéggal bàkkaat jullit ñi ki nga xam ne mosul dañ de jéggal ñi ko gëm seeni bàkkaat xaafiri dambi ku daaji jéggale bàkkaat ci ñi ko gëm wa qaabili tawbi ka daaji nangul tuub ñi ko gëm ki nga xam ne mosul dañ ñi ko gëm muy la nangul tuub sadidul iqaab aji tatal mbugal la ci yéefar yi yëpp daal ay meloom la si tawli kay borom may gu yaatu gi mooy borom xéwal gu daj gi nga xam ne ñépp xaj nañu ci baat yi dafa am ñu ne ay badal lañ ñi naan ay naat lañ ñi naan bii naat la bii badal la waaye daal maana mi leer na kon ñu doyloo leer ak maana mi rek te bañ a dugg ci coow yoo xam ne xamuñ fu ñu jëmee dégg nga xaafiri dambi ku daaji jéggale bàkkaar yi mooy jéggal jullit ñi seeni bàkkaar wa qaabili tawbi te daaji nangu tuub mooy nangul jullit tuubam bu tuubee so di dene xaab ku daaji tat ji mbugal mooy bugal xéefar bugal yu tat si tawli kay borom xéewal mooy borom xéewal gu yaatu gi ñépp xaj laa ilaha déet buur boo xewee jaamu illaa huwa ndare moom rekk de mooy koo xam ne soo koy jaamu yaa ngi ci dëgg soo ko jaamu nekkoo ci dëgg de ilayhi jëm na ci moom almasiru mujj ñépp nag dañ mujj ci kanamam kii rafetal ak kii rafetalul mbir yépp dañ mujj ci kanamam maa yujaadilu du daggi hante fi ayatillahi ci ayay sama borom te mooy alquran illa alladina ndare ñi nga xam ne kafaroo xéefër nañ waa Makka yi nga nekkat ñi nekk de daggi hante gi ci alquran dara waralu daggi hante gi lu muy kéefër gi ne ci ñoom rek alquran ku ci xam lu muy weerante dangaa dut jullit rek maa yu jaadilu du daggi hante fi ayatillahi ci ayay sama borom
te mooy alquran ji ngay jàng kenn du ci daggihanteeg yow illa alladina ndare ñi nga xam ne kafaroo xéefër nañ su moyee ñi nga xam ne ay xéefër lañ ñi nga dëkkat nii ñii la weddee ka dànkihanteeg yow kufru gi ci ñoom rek moo tax waaye fala yaxrurka bu la nax taqallubuhum seen ak jàllar beku fil bilaadi ci dëkk yi dëgg la ñu ngi voyagé de dem réew sàngam ak réew sàngam di yóbbu marchandise di jaay xam bénéfice di jënd marchandise di indi di jaay di xam bénéfice mel ni liñ nekk jàppuñ ne wàññi na leen dara waaye loolu bu mu la nax ci ñoom de bu mu la nax ci ñoom de taxut muy raw ci ñoom de ki leen di yóbboo ko indi kooku moo leen téye kooku bu leen soxlaa moo leen a téye kiñ foog ne raw nañ ko moo leen di yóbboo ko indi moo leen a joxit seen dama ko dikk bii bu mu la nax ci ñoom waaw fala yaxrurka bu la nax taqallubuhum seen ak jàllar beku fil bilaadi ci dëkk yi ñu ngi voyagé de dem Saam de ñu ngi dem Yaman de defi tijaara di am bénéfice yu bari de dem ak dikk de waxtaane yoon yi melu ne dara jot na leen waaye loolu bu mu tax nga foog ne liñ nekk nii te muy weddi alquran jig na leen bu mu tax nga foog loolu kazabat weddina qablahum te njëkk seen xawmu nooxi niti noox ñi xam na ñu leen fi jiitu woon niki niti noox ñi dañoo weddi woon seen yonent ba lu mu leen jëriñ wala saabu ak ay kuréel min ba'dihim ci seen gannaaw niti noox ñi am nañu ci topp niki Haat ak Samuud ak ñeneen waaye bañ weddee seen yonent luñ ca jëlee xanaa xalaku rek wahammat hitte woona kullu ummatin bépp xeet ci ñi bi rasulihim ci seen yonent li yaaxuduhu ngir nañ ko jàpparey ko xeet yi ñi wax la ñim ci mën a doon noonoo gañ noono hoon seen yonent ba àggoon na ci hitte woo jéem koo rey hitte woo rek àggoon na ci hitte woo rek wahammat hitte woo woon na kullu ummatin bépp xeet ci ñi ñi wax la bi rasulihim ci seen yonent li yaaxuduhu ngir nañ ko jàpparey ko ñii ñum ci mën a doon noonee guñ noonoo seen yonent àgg na ci buñ ko mënoon a rey dañ koo rey xeetum ci mën a doon ak wajaadaloo daggi hante nañ bil baatili ci neen li yudhidoo ngir nañu dañale wala ngir nañu tarxeesale bihi ci neen yooyu alxaqa dëgg yonent ya dëgg ya ñooy xoote ñoom buñ leen weddee ay waxi caaxaan yu tegoxul fenn moom la ñuy wax ne moom la ñuy jéem a fanqee dëgg ga loolu la ñoo def de ni nga gisee ñii seen surku bi tegexul fenn ñu ne dañ cee fanqee wax yu bi la yàlla jox ñooñu it noonu lañ meloon rek wajaadaloo daggi hante woon nañ ñoom xeere jiitu woon bil baatili ci neen li yudhidoo ngir nañu dañele wala ngir nañu tarxeesale bii ci neen moomu alxaq dëgg seen waxi neen ana gi dafa génn faaxatuhum ma jàpp leen fa kayfa kaana naka la nekk iqaabi sama mbugal naka mu nag dal na paddu bu baax a baax borom bi ne wa kadhalika naka nun le xaqat la xeeyee kalimaatu rabbika baati sa borom ala alladina ci ñi nga xam ne kafaroo xéefër nañ ne annahum naka ñoom asaabu naar ñooy safara borom bi tabaraka wa taala lim wax mooy la am na jahannama min al jinnati wan naasi ajmahin baat boobu nag ci xéefari lañ koy dëggalee moo tax nit safara la ñuy dox duñ mën a gëm yonent ànd ak moom de wa kadhalika naka noonu li xaqat la xeeyee kalimaatu rabbika baati sa borom ala alladina ci ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ baat bi mooy lan mooy annahum naka ñoom asaabu naari ñooñ safara lañ annahum asaabu naari boo ko tawilee masdar day nekk badal ci kalimaatu mooy kawnuhum asaaban naar mu ne alladina ñi nga xam ne yaxmiloona danañu xenu alxarsa xaras malaaka yi yàlla yi xenu xaras malaaka yi xenu xaras waman ak malaaka yi nga xam ne xawlahoo ñu ngi ci kéw ngay xaras ak malaaka yi ko wër ci wàllu gu nekk xaras dafa am malaaka yu ko xenu xam malaaka yu ko wër fekk xenu gañ ko xenu
fañ leen ko tuddee rek waaye kàttanu yàlla moo leen booleeg xaras tëxee loolu moo ca nekk su fekkee ñoom ci suuf lañ taxaw ke tëxee suuf sa bañ mën ay taxaw kooka moo leen xamee ñoom ak xaras ak suuf sa yépp muy kàttanu yàlla su fekkee ci jaww lañ taxaw ke leen tëxee ci jaww ja bañ mën ay taxaw kooka moo leen booleeg xaras xenu rek moo tax xenu gi xaras fañ leen ko tuddee ci majaas waaye ci xaqiqa moomuñu ko dégg nga bal yaxmilul arsa amlaakun samaniyatun wa fil haqiqati qadhan xayru muhtamali dañoo wax ne juróom-ñetti malaaka ñoo ko xenu mu ne xam naa ci anamu tajawuz la waaye ci haqiqa xenu huñ ko de bal yaxmilul arsa amlaakun samaniyatun wa fil haqiqati qadhan xayru muhtamali ismahahu humiloo in bi sara waqafu bu ñu taxawee ci suuf dañ leen booleeg xaras tixee leen aw bil hawaa'i bu ñu taxawee ci jaww dañ leen booleeg xaras tixee leen fala tub'id wala tuhili lii ma la wax bul ko gis muy baxeet bul ko gis muy muhaal xamal ne moo di waaqi Allah wax dégg waaye gannaaw tuddee nañ leen ko fokk si ñu tuddee leen ko kon ñu ngi cee wax ndég tuddee nañ leen ko mu ne alladina malaaka yi nga xam ne yaxmiloona danañu xenu alxarsa haras malaaka yi xenu haras waman ak malaaka yi nga xam ne xawlahoo ñu ngi ci kéew ngay haras ak malaaka yi nga xam ne ñoo war haras ci mboole mi wàllam ñoom de yusabbihuuna danañu sabbal bi hamdi rabbihim mbir ma ñuy làmboo sant seen borom dañuy sabbal gu ànd ak sant yàlla jàng nañ ko léegi ci cat sumar mooy dañuy wax subhanallahi wa bihamdihi wa yaqulu wa yuminuuna te danañu gëm bihi ci borom bi te itam ñu gëm yàlla lañ tegtal yéen gis te lañ sukkandeku gëm liñ war a gëm ci yàlla yépp tegtal yéen gis ñoom te lañ sukkandeku gëm lañ war a gëm ci yàlla yépp waaye dun ne fañ janoog yàlla door a gëm yàlla waaye tegtal yéen gis nag te lañ dëgg gëm lañ war a gëm ci yàlla kon yow tegtal yi nga gis dëgg ci nga gëm li nga war a gëm ci yàlla kenn werante wut ne gëm nañ ndax ku àgg ci yenu haras ku ne xam na ne gëm na waaye mellalee giñ leen mellalee iman danga ci xamee saraful iman nu mu xamee solo rek loolu nga ci xamee dégg nga wa yastaghfiruuna te danañu jéggalul lilladina ñaal ñi nga xam ne amanoo gëm nañ ñoom malaaka yooyeele enu haras foofu ñu nekk de sabbal yàlla dañooy jéggalul ñi gëm yàlla malaaka yi de noonu la ñuy def gis nga lii ñun ñëpp noonu lañ waroon di àndee gis nga koo gëm yàlla ku nekk dafa war a yéene jàmm koo gëm yàlla rek dafa war a xelal lu baax ci ku gëm yàlla rek da ko war di fexeel njëriñ rek da ko war di fexeel mucc rek képp koo xam ne gëm na daal loolu rek moo war a doon xalaatam ci ñi gëm bu leneen duggee rek xam ne lu ca bokkul la gis nga ñi nga xam ne doonte duñ ay nit waaye leneen duggul leen ni ñu yéenee jàmm jullit ñi bokku ñoo ñoom xeet bokku ñoo ñoom fuñ dëkk waaye iman ba tax na ñu leen a ñaanal jéggalal yàlla te nga leen a def royteef ci sa digganteeg jullit ñëw itam te nga leen a def royteef ci sa digganteeg jullit ñëw itam nag baax na ci di baax na ci di wa yu'minuuna te danañu gëm bii ci borom bi wa yastaghfiruuna te danañu jéggalu ñoom malaaka yi xenu aras ak ñi ko wër ñëpp dañuy jéggulul lilladiina ñaal ñi nga xam ne amanoo gëm nañ dañoo ñaanal njéggal ñi gëm suba dañ naan rabbana e yow suñu borom wasi'ta hëpp nga kulla shay'in lépp la rahmatan ci yërmande wa ilman ak ci xam sa yërmande moo hëpp lu ne sa xam-xam moo hëpp lu ne wasi'at rahmatuka wa ilmuka kulla shay'in la woon affaire bi tamyiz muawwal an fa'ilin la li koy waral mooy bëgg réel li ngay wax dégg nga
wajaali tafxim wa sumooli mu mayisul fa'il wal maf'ul comme niñ ko daan jàngee ci bayaan loolu la rek rabbana e yow suñu borom wasinata hëpp nga wala shay'in lépp la rahmatan ci yërmande sa yërmande hëpp na lu nekk wayal man ak ci xam sa xam-xam léem na lu nekk waxfir yàlla na nga jéggal lilladina ñaal ñi nga xam ne taaboo tuub nañu ñi nga xam ne nanguwuñoo bokkaale yàlla ndax ñu ngi lay wéedal ñooñu maa ngi lay ñaan yow yàlla nga jéggal leen wattaba'u te ñu topp sabilaka sa yoon ñi nga xam ne ñu ngi topp diinay l'islam nanguwuñoo dund ci kufru maa ngi lay ñaan yow yàlla nga jéggal leen mu ne malaaka yi nga xam ne ñoo xenu xaras ak ñi wër xaras lii de la ñoo ñaanal jullit ñi waqiim te yàlla na nga leen fegal adabal jahim mbugalam safara te itam yàlla buñ dem safara mu ne xamalatul harsi ak ñi nga xam ne xawlal harsi lii la ñuy ñaanal almuminuna billah ba tey ñaan gi pareegul it di ñu ne rabbana e yow suñu borom waadxilhum te yàlla na nga leen tabbal jannaati adnin hajjanay sax allati hajjanay sax ji nga xam ne waadtahum dëhal nga leen ko hajjana ji ngi leen dig ci al imaanu ak bu al imaan xamee ak amalu saalih dig boobu yàlla na nga ko matal yàlla bu kenn ku gëm dem safara ñoom de loolu la ñuy ñaan waadxilhum yàlla na nga leen tabbal jannaati adnin hajjanay sax allati hajjana ji nga xam ne waadtahum dëhal nga leen ko su ko defee nag ñi lay ñaanal lii foog leen a dimbale ñaankat boo koy dimbale ngay neex a ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ku ko waxoon na ko ñaanal ma àjjana mu ne ko danga may dimbalee fonk julli nag danga may dimbalee fonk julli dégg nga danga may dimbalee fonk julli ne ko baax a soo bëggee daal ñaan gi gaaw a nangu daal ñi lay ñaanal danga leen a dimbale yowin nag liñ lay ñaanal liñ koy sababloo nga bañ ko caaxaanee dégg nga waatahum dëxal nga leen ko waman ak ñi nga xam ne salaha hiwe nañ min abaihim ci seeni baay wa aswaajihim ak seeni soxna wa durriyatihim ak seeni njaboot te itam àjjana jooju boo leen ci dugalee yal nañ ci dugal ñi leen jur ñëpp ku ci duut xéefar xam na xeyoona dem àjjana yal nañ ci dugal seeni soxna yëpp ku ci duut xéefar xam na xeyoona dem àjjana yal nañ ci dugal seeni njaboot yëpp ku ci duut xéefar xam na xeyoona dem àjjana innaka naka yow yàlla anta yow al-aziz yaa di aji not ci sa nguur al-hakim yaa di aji ñëw ci sa tëralin yaay ki nga xam ne loo tëral ci sa nguur kenn du ko teppi yaay ki nga xam ne noo defee rek noonu la yow la ñuy ñaan nga defal julit ñi lii waqihim te yàlla nang leen fegal as-sayyi'aati mbugalam jëfi ñaawteef mbugalam ñaawteef te itam yàlla buñ gis mbugal ci ay ñaawteef yi leen di dal waqihim yàlla na nga leen fegal as-sayyi'aati mbugalam ay ñaawteef ñooñu nga xam ne amanu bika wa amilu saalihaati rëcc yi leen di gaar yàlla buñ ci gis benn mbugal de wa man taqite koo fegal as-sayyi'aati mbugalam ay ñaawteef yawma isin ci bisu keroog mu yawmal qiyaama wa qadrihim tawoo yërëm nga ko de te yawmal qiyaama de ku bakkaat wàññiwu dara na xam ne yàlla yërëm na ko de yawmal qiyaama ku bakkaat wàññiwu dara na xam ne yàlla yërëm na ko de ñu ne yàlla bu leen bakkaat wàññi dara waqihim yàlla na nga leen fegal as-sayyi'aati mbugalam ay ñaawteef xamoon nañu rëcc ci àddina loola moom nekk na ba pare kenn du waxati yàlla bu mu nekk waaye lañ cay ragal nag muy mbugal ma yàlla bu mu nekk wa man taqite koo fegal as-sayyi'aati mbugalam ay ñaawteef nit ku fekkee ay rëccam fegal nga ko mbugalam yawma idin ci bisu keroog faqad rahimtahu yërëm nga ko wa daalika te loolu borom bi yërëm la sutura say mboole mi sayyi'aat gisoo dara lu lay jàqaloo gisoo dara lu lay rusloo huwa loolu alfawsu mooy texe al-azim guraa ci màgg mooy texe dëgg moo de asafaru bil madlub mooy an najaat min al makruh dina bu baax a baax comme ni ñu xamee rek alquran dafay waxee tarxiib ak tarhiib dafay xemem loo dafay ragal loo ndax jaam dafa war a boole xawfu ak rajaa loolu moo tax ñaare bu waxee dara ci ñi texe rek dana dem ci ñi texeadi muy wax yéefari lu leen a dal mu ne inna alladina naka ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ
yu naa daw na def na leen xoo ci buñ duggee safara ba mbugal mi tat ñu jéppi seen bopp ci liggéey bu bon bi nga xam ne moo leen yóbbee dugg safara buñ àggee foofu réccu gi tatee nii sama borom dana santaane ku leen xoo ci wàllu malaaka yi bu leen xooyee daf leen naan la maqatullaahi jéppi gi yàlla ci yëdde ni leen yàlla jéppee day akbaru moo gën a màgg de min maqatikum seen ak jéppi yéen anfusakum seen bopp gis ngeen li ngeen jéppee seen bopp nii ni leen yàlla jéppee ko raw mu ne buñ duggee safara ba mbugal métat ñu jéppi seen bopp torop ci liggéey bu bon biñ liggéey ba mu indi leen lii dana am ñu leen woo ci wàllu malaaka yi naan leen xam naa jéppi ngeen seen bopp lool de waaye ngeen yëg ne lu ngeen jéppi seen bopp nag di leen yàlla jéppee ko raw wax leen loolu dañ leen wax loolu la maqatullaahi jéppi gi yàlla ci yéen jéppi gi mu leen jéppi ak bëru moo gën a màgg min maqatikum ci seen ak jéppi yéen anfusakum seen bopp kañ la leen jéppi woon waa istudaaw na waxtu waa def na leen xoo ilal imaani jëm ci liimaan wa takfuroona ngeen weddi ci àddina daal ba leen yonent ba xooxee ci liimaan ngeen weddi ko foofa daal xam leen na leen fa yàlla jéppee moo raw ni ngeen jéppee seen bopp tey njéppite goo yàggee noonu ñuy door a duma borom ma fu muy muccee du mucc de dégg ko baax a baax dafa am ne is bi dafa nekk sarfu aju ci maqatullaahi kon jéppi gi ci àddina la leen ko yàlla jéppee woon denc ko ba tey muy leen dara duma waaw ñu ne is bi sarfu la aju ci maqatullaahi dégg ko baax a baax te kon jéppi gi ci àddina la woon fañ ko denc ba tey ñi leen doog a duma am nañu loolu la ñu wax daal am na ñu wax leneen waaye ñii bañit xanaa mbiru naxwu la rek waaye ay moom ku ko firee noonu mu leer moom dëgg waaye nag mbiru naxwu la ñi moo am yi ciy wax rek am yoo xam ne topp ko nag ba duñu amal njëriñ kooku wax dëgg ñun duñu ci fekk nag dégg nga gis nga ko bu baax a baax man su ma ngëbee téere da ko jàng danaa de xam ne téere bi leen nit ñi mën a ko bind su ma nar a dugal ci lu may la jël du ma ca dugg waaw soo amee wax yu may nar a la jël man du ma ca dugg la ma mën a xam rek lay jàpp la ma mënta xam ma gàtt ca rek dégg waaw téere su ma ko ngëbee da ko jàng man danaa de xam ne téere bi leen nit ñi mën a ko bind daa ko de xam su yàggee ci loo xam ne mënu ma koo lijjanti rek man dama ca noppalu dégg waaw dégg nga la maqatullaahi jéppi sama borom ci yéen akbaru moo gën a màgg mi maqatikum ci seen ak jéppi anfusakum seen bopp ittu daaw na waxtu waa def na leen xoo ilal imaani jëm ci liimaan fa takfuroona ngeen xéefar ba leen yonente ye xooxee ci àddina te ngeen weddi leen foofa la leen yàlla jéppee woon njéppite goo xam ne moo gën rëy jéppi ngeen jéppi seen bopp tey de moo fu ñëwee muccee xaalu wax nañ ñoom waa safara su ko defee nag dañ wax ñoom waa safara ne rabbana e yow suñu borom amattanaa rey nga ñu de is na tey ni ñaari rey ñu dee nañ ñaari dee de xam nga jëmm ji ci toqentu mën yu lay njëkk boobu du doon luy dund mooy deegoo njëkk gi gannaaw bi mu baxee ko ci doon deret baxee ko ci doon yàpp gannaaw bi ñu sol ci roohu mu dalee dund foofu buñ ci solee roohu muy dund ba dikk fii ci àddina bu dundam jeexee mu dee fekk deegu njëkk ga mooy ñaari dee yi dee googu bu jeexee bis penc ñi dekkal ko mooy dekkal ak ñaareel gi mu ne nga amattanaa rey nga ñu de is na tey ni ñaari rey yàlla ñun dee nañ ñaari dee de wax yey tana te itam dundal nga ñu de dekkal nga ñu de is na tey ni ñaari dekkal léegi dee nañ ñaari dee dekki nañ ñaari dekk fahal min fantaraf naa nangu nañu bi sunu bi naa suñuy bàkkaar léegi nag suñuy bàkkaar yëpp nangu nañ ko bàkkaar bi mu ngi dalee ci weddi ga dekk léegi gëm nañu ko waaye koo gëmul àllaaxira lu bon lu ne it mën na caa dugg kon jomb lu bon lu ne luñ defoon ci àddina rek nee nañ rëccu nañu ko fahal min sabili ndax am na yoon ila xurujin génn dem ci àddina pour liggéeyi nag léegi nag ndax mën naa am fu ñu mën nañu génn safara delluwaat àddina comme xamee nañ mbir mi nii su ko defee ñi mën a liggéey mën a texe
buñ duggee safara ñoom waa safara loolu la ñuy wax naan ko ñun dee nañ ñaari yoon dund nañ ñaari yoon mbir mi am nañ ci yëqiin lépp loo xam ne defoon nañ ko te jubul nangu nañ ne jaaduwut dañoo bëggoon nag ku ñu may ñu génn fii ci safara delluwaat àddina mën a topp yàlla ndax ñu mën a am texe comme ñi nga xam ne ñi dëkkaloon ñi gëm ñu am nañ texe loolu la ñuy wax de fan taraf naa tudd nañu bi dunoo bi naa suñuy bàkkaar nangu nañ suñuy bàkkaar weddi woon nañ dekki léegi gëm nañu ko weddi dekki ku ko def lu bon lu ne mën nga caa dugg doon nañ def lu bon lu ne nangu nañ ne ñoo ko def faal min sabilin ndax nag yoon xam na nag ila xurujin jëm ci génn safara delluwaat àddina pour mën a topp yàlla tontu bi mooy déedéet déedéet rek mooy du tontu bi borom bi ne leen liggéey yéen a ko liggéey saalikum mbugal moomu ngeen di jàmbat mbugal mi ngeen nekk yéen waa safara mu ngi fàqee ko bi annahu ci naka luy mbir isaa du xëyee bu xooxee see mooy bu tuddee see bu jaamoo fee allahu yàlla wahdahu mbirom mu daa ji wéet kafartum ngeen weddi wéetalam wayusrak bu bokkaalee fee bihi ci borom bi toominoo ngeen gëm bokkaale gi mbugal mi dara yóbbeewut leen ko lu mooy ba ngeen a dund àddina buñ ne yàlla kenn la ngeen ne déedéet buñ ne seen xëréem xeew nañ jàmmu ngeen ne dëgg la xeen wut maana buñ ne laa ilaaha illallaah nga ne du dëgg buñ ne xëréem yàlla la nga ne dëgg la loolu de moo leen yóbbee seen toroxaande gi moo tax du mën a jag de mooy tontu bi loolu lay do saalikum mbugal moomu ngeen nekk mu ngi sababoo bi annahu ci naka luy mbir isaa doxee bu jaamoo fee allahu yàlla da ngeen nekkoon buñ tuddee yàlla wax dawa mbirom mu daa ji wéet bu nit ne laa ilaha illallahu yàlla rek xëyoo jaamu kafartum ngeen weddi loola ne du dëgg wuyu sarak bokkaalee fee bii ci borom bi bu xamee ko ne seen xëréem yàlla la toominoo ngeen dëggal ko wal hukmu xatte bi nag xatte buggal leen nag lillahi ñaal na yàlla ma ngeen doon weddi ne kenn la nag moo xatte ne dañ leen buggal te xatteem du teppeeku de alali yi ko daa ji kawe bindee fam yi ki nga xam ne noteelam moo tegee ci kaw bindee fam yi lu mu xatte kenn du ko tepp alkabir ku daa ji màgg huwa moom yàlla alladi mooy ki nga xam ne yurikum dana mu leen wan ayaati yi mandarga yi tegtale wéetam waxtu wu nekk borom mu ngi teg ci yéen mu ngi teg ci yéen kanam ay mandarga yoo xam ne da ngeen ci xamee ne moom rek mooy yàlla moom rek mooy ko xeew ñi jaamu loolu waxtu wu nekk yàlla nga leen koy wan moom alladi mooy ki nga xam ne yurikum dana mu leen wan ayaati yi mandarga yi tegtale wéetam alfi'lul mudaari xam nga day tegtale istimraar wa yunazzilu te dana mu wàcce lakum ñaal leen mina samaa'i tukkee ci asamaan rizqan warsak moo leen di wàcceel taw mu baxee ko ci asamaan gàncax gi sax ci li war a doon li de pour nit ñi dem ci nit ñi li de pour jur gi dem ci jur gi yàlla mooy ki leen a defal loolu wa yunazzilu dana mu wàcce lakum ñaal leen mina samaa'i tukkee ci asamaan rizqan warsak wa ma yatadakkaru du waadu nag illaa man dare koo xam ne yuniibu dana dellu ci yàlla bàyyi bokkaale waadu nag ko koy def ba mën a jëriñu ci ayaat yi mooy koo xam ne day nangu wahdaaniyatullah xam ne bokkaale du yëfi dëgg waaye fekk nangu woon yàlla kenn la rek waadoo ci ayaat yi moom doo ko mën a def ndax xol bi leer gu lay taxa waadu du ci nekk fad'uu na ngeen jaamu allah yàlla muxlisiina mbirum ngeen di way sellalal lawoo ñaal ko addiina diina na ngeen sax ci jaamu yàlla te bu ngeen koy jaamu ngeen de ko wéetal ba leen ko booleeg leneen ndax ma neexut bokk ak kenn dara de da ngay jaamu rek ngir yàlla de def loolu yow jaam nga moom borom la moom xëyoo na jaamu yow war ngaa jaamu nga jaamu ndég war ngay jaamu ko ndég moo xëyoo ñu jaamu ko mu ne mbiri de leen ko defee noonu dégg nga walaw kariha donte sib na loolu alkaafiroona xéefar yi xam naa bokkaale ka ni ñoom yàlla rek lañ war a jaamu bëgguñ koy dégg waaye seen bañ gañ ko bañ a dégg bu mu leen tee nekk yéen di sellal ndax sellal moo leen di jëriñ yéen dégg nga ku ñu yóbbu xaale ci sirku dañ lay yóbbu xaale ci seen xalaku ëllëg ga rek te loolu kenn war da nangu ñu yóbbu xaale ko ci
wana walaw kariha donte sib na seen sellal gi alkaafiruuna yéefar yi da leen jaamu yàlla de sellal rek moom borom bi rafi'u darajaati aji yëkkateku daraja la borom melo yu màgg màgg la moom yàlla tabaraka wa taala borom melo yu màgg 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 la nim doxee borom tur yu rafet man naa xam loolu mooy maanaam rafi'u darajaati aji yëkkateku ci daraja la mooy borom melo yu màgg màgg la comme ni doonee borom tur yu rafet rafet su dee rafi'u bi da nga koo jox muy sifa musabbaha xam ne warul am maf'ul wala nga ne rafi'u darajaati mooy yëkkati darajaay jullit ñi ca àjjana de su dee lu war a xam maf'ul te law jullit daraja ba mooy xam ca àjjana kowe ga mooy kowe yàllay ko koweel de dul hansi mooy borom haras moom yàlla mooy ki moom haras moo ko bind moo ko moom yulqi dana mu sànni ar-ruuha wahyu min amrihi ci waxam mooy seet lu xam ne waxam la mu seet jaamam bu ko neex mu wahyu ko na ko jotal ko jaam ñi wahyu lañ tuddee ruuhu li ko def mooy yonent bi xam-xam bi muy joxe ci la xol yee dundee loolu moo tax mooy ruuhul qulubi te lu baax baax yonent bi xam-xam bi muy joxe ci la xol yi dundee xol leer moo koy dundal leer nag xam-xam ak njub ci la mën a xamee loolu moo tax mu jël wahyu bi tuddee ko ruux mu ne yulqi dana mu sànni moom yàlla a ruuxa ruux te mooy wahyu min amrihi ci waxam ala man ci ku xam ne yasaaw dana soob sànni ko ca min ibaadihi ci jaamam mooy seet jaamam bu ko neex mu jël lu xam ne waxam la wahyu ko na ko jotal ko bi ndeefi ñañ koo jotal ku ko ci gëm sa xol dana ca dundee moo tax mu jël wahyu bi tuddee ko ruux li yundira ngir na waade ngir na ragalloo moom kooka ñi sànni roox bi ngir na ragalloo nit ñi yow mattalaaqi bi sab dajee ba kooku ñu jël wahyu bi nag sànni ko ci moom bu koy jotal nit ñi dafay bokk ci liggéeyam ragalloo nit ñi mbiru bis penc bis boobu nga xam ne ñëppay dajee ñoo njëkk ñaak ñoo mujj ña ñëppay dajee waa asamaani waa suufi ñëppay dajee malaaka yi nit ñi jinne yi ñëppay dajee yawmal qiyaama menn mbooloo du ko de tollu déedéet ñëppay dajee nit ñëpp ñooy dajee ñu njëkk ñaak ñu mujj ña waa asamaan waa kaw malaaka yeeg nit ñi jinne yi ñëppay dajee waa asamaan waa suuf laa doon wax ak malaaka yeeg nit ñi jinne yi ku siggi daal day nekk ndam lu rëy waaye ku gàcce wu day nekk gàcce gu diis bis bu demee noonu nag ragalloo ko nit ñi ci lay leen biir la bokk kooku ñuy sànni wax yu ci moom nag na wax nit ñi mbiri bis boobu ni muy demee ndax ñi man de ko bàyyi xel da wara li yoon dira ngir na ragalloo nit ñi yow ma talaaqi bisab dajee ba bis ba nga xam ne ñëppay dajee awaluuna ak axiruun ahlu samawati ahlul ardi malaikatu jinnu naasu ñëppay dajee kenn du des yawma hum bis baa ñoom maanaam yawma xëy na mudaaf la waaye hum mubtada la bari soona mooy xabaram jumla bi mooy nekk barabu jar de mudaaf ilayhi ci yawma loolu moo tax boo koy bind yawma bi ak hum bi da nga leen a xaajale gis nga ko bu baax a baax yaakaar naa jàng nañ ko ci jawhar waaye ma yuftanoona bari soona yawma hum ma yuftanoona bari soona yawma hum yaakaar naa jàng nañ ko ci jawhar mu ne yawma hum bu handeeg halan naari yuftanuuna da ngay bind yawma nga bind hum yawma hum bu handeeg bari suuna da ngay bind yawma nga bind hum waaye bu leen jokkale bu dee feneen na nga door a jokkale ne yawma hum seen bis ba dégg nga moo tax yawma hum bis baa ñoom bari soona way génne lañ ci seeni bàmmeel la yaxfa du nëbbu alallahi ci yàlla minum ci ñoom seyun dara bis boobu de bisu dajee bi mooy bis bi nga xam ne képp ku ne dana kenn ku nekk day génnee ci bàmmeelam te buy génnee ci bàmmeelam daraam humput yàlla ku doon rafetal la wala ku doon ñaawal la ku doon bokkaale la wala ku doon wéetal la kuy texe la tey wala kuy texe hadi la léppam yàlla xam na ko waaye yawma hum bis baa ñoom bari soona way génne lañ ci seeni bàmmeel te la yaxfaa du nëbbu an lay ci yàlla minum ci ñoom seyun dara
xam ne seen dara humpul yàlla suba dana xam ku laajte mën naa am borom bi mooy laajte mën naa am malaaka mooy laajte itam ci turu borom bi waaye dana xam ku laajte ne liman kan la ñaal almulku nguur al yawma ci tey suba nag bu ñëpp dajee ci bis penci dana xam ku laajte ne ana kan mooy buur bi tey nag ana kan mooy buur bi nag dana am ku laajte loolu de liman kan la ñaal almulku nguur al yawma ci tey waaw tey moom ana kan mooy buur bi fii ana kan moo fi buur kenn du wax man de bu ko daan wax ci àddina naan man du ko wax de kenn du wax diw de kam daan wax ci àddina ne mooy buur du ko wax de léegi daal moom moo laaj waaye moom mi laaj mooy tontu ne lillahi ñaal na yàlla alwahidi kade kenn alqahar kay notakoon buur bi daal tey kenn la yàlla la ndaxam ba léegi kenn la sax buur bi moom ba fi mu ne nii kenn la waaye addina dafa bëri yu fi nax nit foofu ci àllaxira nag dëgg rek moo fa nekk buñ fa àggee ñëpp ay xeexu dara luy nax nit du fa nekkati ñëpp dañ bokk xam ne kenn buur waa suñ ne li ma leen mulku kenn ku ne xam ne xeexu xam ne kam daan tuddee buur te du buur du wax du buur kam daan tuddee buur du buur kenn ku ne xam ne xeexu googu moo tax kenn du wax man kenn du wax diw sàngam moom mi laaj daal mooy tontu ne kon yàlla mi nga xam ne mooy alwahidul qahaar mooy buur bi mu ne al yawma ci tey nag tujji saa def na fay kullu nafsin bépp bakkan bi maa ci li nga xam ne kasabat fàggoon na ko laa zulma déet tooñ nag al yawma ci tey nag kenn ku nekk la nga liggéeyoon dañ la ko fay in xayran fa xayrun wa in sarran fa sarrun tooñ nag amul tey képp ku defoon lu baax dañ la ko fay duñ la ca xañ dara waaye itam duñ te kenn lu bon lu xam ne defu ko woon tey daal dëgg rek moo fi nekk xañ nit xasana bu mu war a am kooku du fi am teg nit sëyi a bu mu liggéeyul kooku du fi am loolu daal la ñuy wax al yawma ci tey tujji saa def na fay kullu nafsin bépp bakkan bi maa ci li nga xam ne kasabat fàggu na ko laa zulma dee tooñ al yawma ci tey moom amul tooñ de xañ nit jëfam ju baax amu fi de teg nit lu bon lu mu deful amu fi kuñ fi teg lu bon xamal ne yaa ko liggéey ku fi def lu baax xamal da nga ci jox inna allaha naka yàlla sari'ul hisaab aji gaaw ci hisaab la moom yàlla ku gaaw ci hisaab la lii yéexal hisaab moom mucc na ca hisaab li koy yéexal mooy xam noo koy war a doxalee ba mu xaw yoon mbir maa ngi nii pour nga régler ko da ngaa seet ni nga ko régler ba xam ne nii la nga dog koo mën a régler borom bi nag xam ngaa ngi ànd ak moom waxtu wu ne kon bu dikkee seet nu mu ko régler du ci xamante day régler rek mu jeex moo tax mu gaaw day régler rek amul seet dara waaw régler li koy jafeel mooy li nga bëgg a régler ngay seet foo koy jaarale ba xam ne fii la nga dog koo mën a régler borom bi nag xam ngi moom mu ngi ci moom waxtu wu ne moo tax amul lu jaay yéex de dégg nga waantirhum na nga leen ragal loo xal nit ñi yawmal asifati bisu àllaq yawmal qiyaama mooy bis penc ragal loo ko nit ñi al asifa mooy yawmal qiyaama xam nga asifa jege na ci la baat bi baxee ko asifa tarahulu xayra anna rikabana lamma tasul biri haalina wa ka an qadi yaakaar naa xam na asifa tarahulu xayra anna rikabana lamma tasul biri haalina wa ka an qadi yawmal qiyaama comme luy ñëw la ku xeebu jàppee ko muy lu jege rek ak lu ci nit ñi bahaadi xel terewul rek lu jege la moo tax ragal loo xaal nit ñi bis bi jege te mooy bis penc asifa jege na lay firi waantirhum na nga ragal loo nit ñi yawmal asifati keroog bis penc idil qulubu ba nga xamee ne xol yi la dal xanaajiri ñu ngi ci purax yi kaadimiina mbir mu ndi way fees dal ak njàqare bis boobu nga xam ne kenn ku ne day jàq ba mel ni xolam dafa génn ba ci puraxam bis boobu ragal loo ko nit ñi bis boobu bu ñëwee kenn ku ne dana jàq ba nga xam ne dafa mel ni xol bi dafa génn ba ci purax bi ndég jàqare gu tar rek ma ne idil qulubu ba nga xamee ne xol yi la dal xanaajiri ñu ngi ci purax yi kaadimiina mbir mu ndi way fees ak njàqare maali zaalimiina ñaalul way tooñi te mooy xéefar yi min hamimin benn xarit bu leen a tinu nag foofa nag ku fa de noonab yàlla xaritoo kenn du la jëriñ dara de kenn du la mën a tere xalaku de xéefar yi de xamuñ benn xarit bu leen di xamal njëriñ foofa de wala sofian du caggeen aji tinu yu taama joj def na ko topp fañ duut xama xam ku leen tinu sax duut fa ñoo xam ku leen tinu te kooka duñ ko déggal waaye fañ duut xama xam ku leen tinu rek
loolu moo ca nekk li ñuy wax an nafyu lil ijaabi moo ca nekk dafa mel ni safihan mu temps lañ dàq te fekk safihan lañ dàq dañ dul mën a am ku leen tinu partout dégg nga dañ dul mën a am ku leen tinu partout ndax yàlla du digal kenn mu tinu leen te yàlla kum diglewul kum digalul tinu doo tinu maanaam wala safihan du càggeen aji tinu yu temps joj def na ko topp an nafyu lil ijaab bi ñuy jàng ci bayaan moo ci nekk rek ya'lamu dana xam moom yàlla xaa'inatal ayuni xurujëg bët yi mu ne yàlla dara humpu ko même de sàcc da xool loo xarama xool sax sàcc googu ngare def mu ngi koy xam de même de cat batu nit da ko jëw ci bët mu ne cat batu góole mu ngi koy xam de yàlla de dara humpu ko wala fel waawaa mu ne ya'lamu dana xam moom yàlla xaa'inatal ayuni xurujëg bët yi mooy cat batu xoolab sàcc moo xam lu haraama xool ngay xool wala bëgg a tooñ la tax di xool lu mu ci mën a do yàlla xam na ko de wama ak li nga xam ne tux fii dana ko nëbbu asudóoru dann yi liñ nëbb ci xol bi muy yéene ji yàlla xam na ko de bu rafetee ak bu rafetul yépp xam na ko parce que bi itam daraja bi mu toll ndax hammu la wala asmu la wala xaatir la wala hadisu nafsi la lépp rek yàlla xam na ko xam nañu maratibul xas ni mu demee rek yàlla dara humpu ko daal dégg nga wama ak li nga xam ne tux fii dana ko nëbbu asudóoru dann yi wallahu yàlla yaqdi dana mu xatte bil xaqi dëgg borom bi tabaraka wa taala buy xatte mandu rek lay xatte ku def lu baax ku nekk dañ la ko fay waaye duñ teg kenn lu bon lu mu defu wala dina ñi nga xam ne nag yan xoone xéefar yaa ngi leen a jaamu min dooni yi bàyyi sama borom sa waa màkk yii nag xërëm yi ñi samp de ko jaamu bàyyi yàlla ñoom de la yàq doona mënuñoo xatte biso yin dara ñoom de duñ xatte dara koo xam ne amoo dara xamoo dara na ngay dogale xërëm amul dara xamul dara ku amul dara xamoo dara na ngay dogale mais mënuñoo xatte dara de ku amul dara xamoo dara nooy dogale mënuñu dogale mënuñu dogal dara waaw xërëm yi ñuy jaamu mënuñoo jëriñ mënuñoo lor mënuñoo xañe mënuñoo jëriñee duñ dara ci mbir yi xamuñ dara ci mbir yi kon mënuñoo dogal dara ci mbir yi wala dina ñi nga xam ne yadoona wala tadoona yéen a ngi leen a jaamu yéen xéefari màkk yi musrikoone yi ngeen di seen xërëm yi ngeen di jaamu min doon yi bàyyi sama borom ñooñu la yàq doona mënuñoo àtte bi so yin dara mënuñoo dogal dara kon na nga leen di leeral léegi yàlla ci xeeyoo jaamu inna allaha naka yàlla huwa moom yàlla asamiyo aji dégg la lépp lu ñuy dégg mu ngi dégg wax yi di dégg yëngatu yi albasir moo da aji gis lépp lu ñuy gis mu ngi gis jëmm yi mu ngi gis jëf yi itam su ko defee dañuy dem dara ci xisul ambiya xam naa Firawna ak Muusa nag tey moom la ñuy jàng moo ciy gën a yàgg dañ ci yàgg tuuti daal mu ne awalam yasiroo xanaa dañoo doxul de ñoom ñi lay weddi fil ardi ci suuf si fa yanzuru ñi seet kayfa kaana naka la nekkee aqibatul ladina mujjeg ñi nga xam ne kaanu nekkoon nañu min qablihim ca njëkk seen ñoom am na xeet yu leen fi jiitu woon weddi woon seen yonent ñi halak leen ñoom ñu ngi baxoo fii di dem Saam de def tijaara ñu ngi baxoo fii di dem Yaman de def tijaara bu ñuy dem dañ di jaar ci gént ñooñu le mu wóor leen ne fii aw nit a fi dëkkoon weddi woon yonent ñu halak leen xanaa dañ koo gisut ba tax ñoom ñaam yonent ko weddi lu tax ñu waral loolu lu tax ñu def loolu awalam yasiroo xanaa dañoo doxut fulaat di ci suuf si ñu ngee dox di ndax ñu ngee dem Saam te def tijaara ñu ngee dem Yaman te def tijaara fa yanzuru ñu xool kayfa kaana naka la nekkoon aqibatu ladina mujjeg ñi nga xam ne kaanu nekkoon nañu min qablihim ca seen njëkk bu ñuy dem Yaman du dañ jaar hijru fa samoo dëkkoon niti saalih ña ji seen gent ba bu ñuy dem Saam du dañ jaar sa doom fa loot dëkkoon ji seen gent ba dañ koy def de kaanu nekkoon nañ nag hum ñooñale asadda di gën a tar min hum ci ñoom quwwatan ci kattan wa asaaran ak i jeexit fil ardi ci suuf si te gis nga xeet yi leen jiitu woon weddi woon seen yonent ñi xaalak leen xeet yooyu ñoo leen ëpp doole ñoom ñii fuuf yoon ñoo leen gën a gudd fan ñoo leen ëpp kattan ñoo leen dàq liggéey ñoo leen gën a bëri alal waaye ba ñu weddee seen yonent ya dañ leen xalak de ñoo leen gën a gudd fan ñoo leen gën a bëri njaboot ñoo leen dàq liggéey ñoo leen ëpp xalal waaye ba ñu weddee seen yonent dañ leen xalak moo tax ne kaanoo nekkoon nañu
ñoom ñooñu asadda di gën a tat minum ci ñoom quwwatan ci kattan ñoo leen hëppoon doole fuuf yoon waa saaran ak i jeexit filaardi ci suuf si ñoo leen dàqoon a liggéey fuuf yoon ñoo leen hëppoon xalal fuuf yoon waaye ba ñu weddee seen yonent dañ leen xalal fa axadahum jàpp leen mooy xalak leen allahu yàlla bi sunubihim ci seeni bàkkaar wa ma kaana nekkul lahum de leen ñaal min waaqin jenn aji fekk minallahi ci mbugalam yàlla waaye ba ñu weddee yonent ba borom bi de leen xalak ku dox seen diggante xalak ak yàlla googu xamuñu ko de loolu moo tax dëgg ci doole di weddi yonent su dee loolu lañ def defuñ lu wóor de bu dee dëgg ci alal lañ def di weddi yonent dañ def wóorut de muy wax ñooñu li tax ñaal ak leen mu ne saalika loolu mu ngi sababoo bi annahum ci naka ñoom kaanat nekkoon na taatihim de leen dikkal rusuluhum seeni yonent bil bayyinaati ci ay layu leer naññi fa kafaroo ñi weddi leen xeet yi may wax yëpp li war a seen xalaku mooy xebal ci ñoom sama ndaw mu jotal sama risaala teewal ay layu leer ñu jàllarbe ku weddi loolu rek moo ko waral faaxadahum jàppaleen allahu yàlla borom bi xalagal leen boppam innahu naka moom borom bi xawiyun aji kattanu la ku mu song nga daanu de so di du ne xaw aji tat ji mbugal la mbugalam itam kenn attanu ko de lii ay xebar la yu xam ne ñoom waa Makka war nañ ci seet ba weddi gi ñu weddi yonent bi ñi bàyyi ko ndax am na ñu leen jiitu woon ci weddi seen yonent xalagoon nañ leen ñu ngee jaar ci gente ñooñu war nañ cee xamee ne weddi yonent baaxul ndax loolu lañ doon wax léegi dañuy dem ci Firawna ak Muusa ak Qaaruun borom bi ne walaqad arsalnaa yónni woon nañ Muusa bi ayatina ci suñuy aya yónni woon nañ Muusa joxoon nañ ko tisno ayatin bokkoon na ca xeet wa bokkoon na ca loxo ba bokkoon na ca ba mu àgg wa sultaanin ak lay wu leer naññi mu biin bu raaji bir yónni woon nañ ko jox ko ayat ak lay wu leer naññi ñu ngi ko yónni woon ila Firawna jëm ci Firawna ñu ngi ko yónni woon ci Firawna buurab Misra bu féeteerlu ba wa Haamaana ak Haamaana mooy jaraafi Firawna ja wa Qaaruuna ak Qaaruun mbokkam Muusaa ma nafiq la woon yónni woon nañ ko ci ñii de fa qaalu ñi wax ñu ne Muusaa saahirun jeberkat la kazaabun fen kat la Muusaa wax ñu ne fay fen mu def ñu ne fay jeber noonu de lañ def waaw ba ñu yónni Muusaa wax ñu ne fay fen mu def ñu ne fay jeber kon kañ lañ koy gëm yow gëmoo wax gëmoo jëf foo jëm te loolu ko baax wax fa qaaloo ñu ne saahirun aji jeebeer la daf leen wan moo gisa muy def ñu ne yi jeebeer la noonu lañ mën a gisee jëf ji kazaabun fenaa koon la mu ne yàlla ko yónni ñu ne fa ngay fen nit ki wax nga ne fa ngay fen mu def nga ne fa ngay jeebeer kañ nga koy gëm doo ko gëm mais noonu lañ ko def de moom de waaye wax na ñu ne fay fen jëf na ñu ne fay jeebeer kii maan la lool falamma jaa gis nga alquran ni muy waxee moom rek moo ko saahirun kasaab doo seetlu weddi bi ni mu tëddee siiru bi jëf jee ko moom kasibu bi wax jee ko moom fa wax ñu ne fay fen mu def ñu ne fay jeebeer la ko dégg waaw koo xam ne gëmu la waxam gëmu la jëfam ba da ngeen mën a àndi yi mu ne falamma jaahum ba leen Muusaa dikkee bil haqi ci dëgg meneen dinaa tukkee fi ñun Muusaa ba mu demee wax li nga xam ne yàlla ko waxloo muy dëgg gu bawoo ci ñun yàlla qaalu wax nañ Firawna ak Haamaana dañoo wax ne uqtuloo rey leen abna alladina doomi ñi nga xam ne amanu gëm nañ maa ànd ak Muusaa wastahyoo te na ngeen desal nisaahum seeni jigéen Firawna dañ ko wax na ko sa nguur gi ki la cee jëlee ci banu Israil la bokk teren lay juddu mu tàmbale de xorlu banu Israil jigéen juróom bu ñii la xor rek boo xamee doom ji di góor ñi rey bu dee jigéen ñi bàyyi fa loolu nekk na ci at boobu ci la yonent yàlla Muusaa juddu bi Muusaa juddoo ci la ko bàyyi na ko ba Muusaa dikk xooxaat ko ba Muusaa dikk na ko yonent la mu dellu tàmbali haat loolu ci banu Israil seetal tuur deret ci caaxaan rek ndég bëgg ñu ne yow nañ la jàpp loolu mooy la wattax yooyu ñu desal nisaahum seeni jigéen borom bi ne waaye wama kaydul kaafiriina déet pexeem yéefar yi illa fi dalalin dara da nekk ci réer
waaye xéefar moom ak lu mën a dëgëralee kufru mitam yàgg-yàgg sànku rek du sotti ndax lu dul dëgg mënul wéy wa maa kaydul kaafiriina det pexeem xéefar yi illa fi dalal nga nekk ci xaalaku léegi nag Muusa wax na lañ ko yónni génne na ay mujisa yu leer Firawna nag xam naa Muusa moom jaaxal na ko xelaat na rey ko ñi ànd ak moom am na ñoo xam nañ ne Muusa la xam nañ ne yonente la jàpp nañ ne buñ ko reyee dañ xalaku tax nag ñii ko fekk ci rey ko mën naa am loolu la wala sax boobu ñi ànd ak moom ñoo koy fekk ci rey ko wan ko na ko comme day jeebeer soo ko reyee dafay foog ne fa nga ko ragal bàyyi ko mu defanteeg yow mën naa am loolu la waaye Muusa dikk na wax na ne yàlla ko yónni wane na moo ci sax Firawna weddi ko bi mu wanee mu gisa bi Firawna li mu wax lan wa qaala wax na Firawna def ne darooni bàyyi leen ma aqatul maray Muusa bi mu ñëwee wax ne yàlla ko yónni banu Israël yi ñuy toroxal nañ leen bàyyi ñi dem saam ci seen dëkku cosaan ba Firawna li mu nekkee du dëgg du yoon xam nga loolu la wax génne moo ji sax muy xet weeg loxo bi Firawna foofu la ko iltiraab dikkalee foofu la mbiram tàmbalee rëngi-rëngi nag moo fi gën a gëm rey nit lu dul dara fa cee rey nit loolu la mos di dund rek lu dul dara muy ci rey nit ndax ni mu soxatee ba weesu àpp ak ni mu xamade xaqi doomu aadama kon bu demee ba naan bàyyi leen ma rey Muusa dafa am lu mu yëg rek waaw lu tuuti dañuy rey nit ndax ni mu gëmee tuur deret ni mu gëmee doole ak ni mu xamade xaqi doomu aadama su Muusa dikkee wan ko lu ko yëngat ba tax mu naan bàyyi leen ma rey Muusa rek xamal ne mbiram am na lu ca dugg néew doole dugg na ko parce que li mu rey ay junne nit yu bari la te reyu leen ci dara waaw te lu ko baax dem ne ren di diw rek ñu ren di noonu rek la reyee nit ñi bu toog a toog ba naan bàyyi leen ma rey Muusa déglu ko Muusa wan rek moo lay xamal ne iftiraab gaar na ko moom Firawna gis nga baax a baax wa qaala wax na Firawna ne darooni bàyyi leen ma aqtul ma rey Muusa bàyyi leen ma su ngeen ma bàyyee ma rey Muusa xëy na gars yi ñoo ko doon wax bu ko rey ndax mandarga yiñ gis xoolu huñ rey ko ñoom ñëpp ñu xalak leen wala doon na ñaan moom Muusa rabbahu boroomam su fekkee dafa am kuy boroomam ku dul man na ñaan kooka ba xam kooka mën naa tere ma rey koom de kooka mën naa tere mu rey ko de du rey Muusa de inni ya naka man axaafu danaa ragal an yubaddila ba mu wattal diinakum seen diina yéen man ngeen def yàlla dama jaamu loolu la ma bëgg a xañ xoolootuma ko dama koy sàkkal pexe mu xaafal ma waaye yu tera ak mu feeñal filaat di ci suuf si alfasaada yàq day bëgg indi ay yàq ak rey caaxaan léegi dama koy faagagal loolu la wax de Firawna bi Muusa waxee ak ni mu gëmee doole iltiraab gaar na ko waaye dafa wax ne nañ ko ba mu rey Muusa wa qaala wax Muusa dégg wax jooju wax ñi nga xam ne ñoo ko gëm mu taxaw ak ñoom ne leen inni naka man ostu muslu naa bi rabbi ci sama borom wa rabbikum ak seen borom min kulli mutakabbirin ci bépp aji réylu joo xam ne laa yominu du mu gëm bi yawmil hisaab bisu hisaab nañ ñaan yàlla mu musal ñu ci képp koo xam ne dafa réylu gëmul yawmal qiyaama foog na ne àddina rek mooy kër lu ko neex rek mu def nañ ñaan yàlla mu musal ñu ci ayu kooku comme Firawna mi ak ñi ko dar nañ ñaan yàlla mi ñu moom musal ñu ci moom loolu la Muusa wax inni naka man ottu muslu naa bi rabbi ci sama borom wa rabbikum ak seen borom yàlla mi moom leen ci moom lay muslu min kulli mutakabbirin ci bépp aji réylu joo xam ne lay yominu du mu gëm bi yawmil hisaab bis penci fekk xam na ci ñi jege Firawna kuñ naan doomu bàyyi taxam la moom dafa gëm Muusa te nag day nëbb ne gëm na Muusa bi Firawna waxee ne darooni aqtul Muusa mujj na sànni kaddu la mu wax lay nettali ñii ne nii la tudd ñii ne nale la tudd waaye na alquran waxul tur bi daal te lim ñu wax leer na
wa qaala wax na rajulun akab waay moominun bu daa ji gëm min ali firawna bokk ci ñoñ firawna ba firawna waxee ne zaroni aqatul Muusa xam na koo xam ne ci jege ñaale firawna yi la waaye dafa gëm Muusa yakkatumu kook dana mu nëbbu imaanahoo ngëmam waaye bëggul nag bokkam yi xam ne gëm na Muusa am na koo xam ne ci jege ñaale firawna yi la gëm na Muusa waaye day nëbb ne gëm na Muusa kooku moo wax ne ataqtuluuna da ngeen ay rey rajulan waay ay yaqoola ngir waxam ne rabbi sama borom allahu yàlla la waaye sellel yàlla moom dañ ci rey ni ma ne dafa am ko wax loolu koo xam ne dafa gëm Muusa bokk ci jege ñaale firawna yi te nëbb ne gëm na Muusa bi firawna waxee ne zaroni aqatul Muusa mu ne yàlla moom war nañ ci rey ni dafa wax li nga wax d'accord ma ci yàlla moom dañ ci rey ni wax ne yàlla moom war nañ ci rey waruñ ci rey kenn da ko war na ko li nga wax d'accord ma ci ataqtuluuna yéen da ngeen ay rey rajulan waay da ngeen bëgg a rey ni ay yaqoola ngir waxam ndax moom dafa wax rek ne rabbi sama borom allahu mooy yàlla loolu kenn danañ ci rey warta nekk gis nga ko bu baax a baax gis nga ko bu baax a baax wa qad jaakum te dikkee na leen bil bayyinaati ci ay layu leer naññi min rabbikum tukkee ci seen borom te moom bi mu leen ne yàlla moom wane na loo xam ne mën na cee xalamee ne li muy wax dëgg la way yëkku wala fay yëkku way yëkku bu nekkee kaasiban daaji fen lim leen wax ne yàlla ko moom yàlla ko yónni su nekkee ne moom day fen faale yi war na ko kasibuhoo lor ak fenam fen wala mooy wàññi moom lay dal yéen du leen ci dara way yëkku bu nekkee sadiqan daaji dëggal su fekkee lim leen wax dëgg la kon yusibkum dana leen jot baadu la si lenni laa la yaa dukum dana mu leen jot lim leen wax su fekkee dëgg la dana mu leen tëkkoo dana mu leen ko tëkk lim leen wax su fekkee dëgg la lim leen tëkkoo yëpp da ngeen ko gis baadu bi daf koo def ndég talatur ci wax rek waaye wax ji dara du ci boose waaw way yëkku bu nekkee saadiqan daa ji dëggal yusibkum dana leen jot baadu la si lenni laa la yaa dukum dana mu leen ko tëkkoo wala dana mu leen ko dëal su fekkee lim leen wax dëgg la lim leen wax yëpp da ngeen ko gis mooy leen yàlla moom duñ ci rey nit te kii ware na mandarga yoo xam nit mën na cee foogee li muy wax dëgg la léegi su nekkee ne li muy wax du dëgg bàyyi leen ko fenn mi li muy wàññi moom lay dal su fekkee li mu wax dëgg la kon nañ xaar ci kanam dañ ko gis loolu la leen wax gis nga bu baax a baax baxdu bi talatuur la ci wax rek waaye lépp la ñoo gis innal umura idal ahdaasu dabbaraha doona suyooxi tara fi baxdiha xalala comme baxdu boobu la rek baxdu bi amu fi maana dégg nga inna allaha naka yàlla laa yahdi du mu gindi man ku xam ne huwa moom musrifun aji jéggi dayo la mooy kuy bokkaale yàlla kadabun fenaakoon la mën naa am lii waxi sama borom la mën naa am ci waxi moomin ali firawna ba ci la bokk mën naa am muy intirab mën naa am ci lim waxaale la bokk waaye ba tey nag waa ji waxam jaagagul mu ne leen yaa qawmi yéen samay bokk yéen laa de waxee de lakum ñaal na leen almulku nguur al yawma ci tey kiliftewu misra yéen a ko amee zahirina bi moom ngeen de way not fil ardi ci suusi yàlla jox na leen doole lu ngeen tëral kenn du ko mën a tekki moom moomin ali firawna mooy wax ak ay bokkam loolu la leen wax léegi nag fa man ana kan nag yansuruna moo ñoo dimbale min basillahi ci mbugalam yàlla indi ana bu ñu dikkalee bu ñu weddee yàlla nag nekk ci lu ñu neex bu mbugal dal ñu ana kan moo ñu koy fegal ki nga xam ne moom dafa bokk ci alu firawna gëm Muusa tey nëbbu bokkam yi ngëmam gi bi firawna waxee ne zaroni aqatul Muusa moom moo jël kàddu lii la wax gis nga yàlla moom waruñ cee rey kenn te kii bi mu ne yàlla ko yónni wane na ay mujisa léegi su dee waxul dëgg war leen ko rey fen wi li muy wàññi moom lay wàññi su dee wax na dëgg war leen ko rey li mu leen wax da ngeen ko gis li ma leen di xamal nag mooy tey ji yàlla jox na leen doole de xam ngeen kilifteefu misra waaye bu ngeen fooyee doole jooju nag ba mbugalam wàcc yàlla wàcc suñu kaw
ana kan mooy fekk mbugal loolu la waaji wax wax ju ñor la wax gis nga ko bu baax a baax nga seet lu am solo la diggante ay xéefar ak ab yonent benn waaye bu jàmbaar wax ci kàddu yi dëgg loolu alquran di ko darajaal mu doon lu xam ne duñ dañ di ko nettali fu ne ci lawhul mahfuz ci malaul aala ci fu ne ci julli yeeg ci fu ne ñii ko fa nettali nde kàddu dëgg goo xam ne nit wax na ko ci diggante noonu yàlla kon xam nga wax dëgg am na solo telum ko baax a baax ndegam kii moo toll nii ana nan ngay jàppee Seydina Omar mi nga xam ne ba mu tuubee dafa bocc woon jaase ne gëm naa moom kenn du ko fi nëbbati waaw yonent bi njëlbéenal xooteem ñi ko gëmoon dañ daan nëbb ngëm gi waaye Seydina Omar ba mu tuubee moo bocc jaasim ne gëm naa kenn du ko fi nëbbati ku ci bëggatee songatee ni ndi gëm naa ma diggale ko yow nga seet noo koy jàppee dégg nga wala nga seet Uqbatu bnu Abi Muaytin fekk yonent bi toog mu jël loxoom laxas ko ci doxam bàyyi xel xoj ko Seydina Abubakar wañ loxo bi jalañ ko ne ko attaqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya Allah waaw saaba yi am nañ ci cër ma ne lii saaba yonent bi am nañ ci cër lii moom min aali Firawna defoon te alquran di ko réyal di ko nettali saaba yonent bi am nañu ci cër daal dégg nga yaa qawmi yéen samay bokk lakum ñaan na leen almulku nguur al yawma ci tey de xam ngeen nguur yéen xilif misra de zahira na mbirum ngeen di wéy not filardi ci suusi su ngeen waxee kenn du ci teg dara fa man ana kan nag yansuruna moo ñu dimbale min basillahi ci mbugalam yàlla in jaa ana bu ñu dikkalee su fekkee ku ngeen rey bu ngeen ko reyee nag alkande dikk ana kan mooy fekk alkande loolu la leen wax waa ji ci alu Firawna la bokk Firawna bi mu waxee ne zaroni aqtul Muusa moom moo ci dugal kàddum lii la wax Firawna dellu na waxaat lu mu wax mu ne qaala wax na Firawna wax na ne man daal maa uriikum wanu ma leen daal du ma leen wan daal illa ma ndare li nga xam ne araad naa ko xalaat man daal li ma leen wax mooy sama xalaat kii moom duñ ko bàyyi mu jàll wa ma ahdiikum te duma leen jubal ila sabila rasadi ndare yoonu njub li ma leen di teg mooy yoonu njëriñ ci la ñuy jëriñu ñun ñëpp waxul benn dëgg wa adalla firawnu qawmahu wa ma hada wa adalla firawnu qawmahu wa ma hada daf leen sànk waxul dëgg ci leen ne ma ahdiikum ila sabila rasadi kooku du dëgg mën naa am la mu wax moom mooy gis-gisam ndax daf la xamul dara waaye li mu tege mu sabila rasadi ma uriikum wanu ma leen de illa ma dara li nga xam ne ara maa ngi koy xalaat li ma gis man daal li ma wax mooy sama xalaat wa ma ahdiikum te duma leen gindi ila sabila rasadi ndara yoonu njub rek waa ji dellu jógaat wa qaala wax alladi ki nga xam ne amana gëm na ki waxoon te du nëbb gëm gi moo waxaat moo jógaat bi Firawna waxee li mu dellu jógaat mu ne leen yaa qawmi yéen samay bokk inni ya naka man axaafu danaa ragal aleykum ci yéen misla yawmi lahsaabi kem bisab kuréel yi xam na kuréel yu fi jiitu woon de weddi seeni yonente ñii leen xalak hisban ba'da hisbin niti noox ñi niti saalih ñi niti hóon ñi ragal naa la daloon ñooñu dalle inni ya naka man axaafu danaa ragal aleykum ci yéen misla yawmi lahsaabi kem bisab kuréel yi misla da'bi qawmi noohin kem baaxab niti noox ñi wa haadin ak haad wa samuud ak samuud walladina ak ñi nga xam ne min baadihim nekk nañ ci seen gannaaw bari na ñu leen fi jiitu xamoon ne yonent weddi leen ñu xalak leen ñooñu nag la leen daloon ragal naa ko ci yéen waaye ji mu ngeen nëbb ngëm gi waaye nii lay waxee yàgg-yàgg mu feeñ de waman laahu déet yàlla yuridu muy namm zulman tooñ li ne baa di ñaal jam ñi borom bi tabaraka wa taala du jël ay tooñ di ko tëral ci diggante mook jam ñi képp kum bugal balam lay bugal waat na la xebal na ndawam ci yow wax la lim la sant wax la lim la wéddi wa yaa qawmi yéen samay bokk inni ya naka man axaafu danaa ragal aleykum ci yéen yawma tanaadi bisab xoote ba maa ngi ragal ci yéen bis penci bis bi nga xam ne dañuy xoote hante
waa hajjana dañuy hoo waa safara naan leen an qad wajadna aba ma wa'adna rabbuna alayhi haqqan ma wa'adna rabbuna alayhi haqqan waa naari di hoo waa hajjana an afidu alayna min al ma kon hoo antela te itam dañuy hoo ya ahla saadati ya ahla saqawati yëpp dañuy hoo ñëpp daal yaa saabal yamin yaa saaba simaal yamal qiyaama hooante bi day bëri kuréel bu nekk dañ koy hoo ñoŋu ne dañuy hooante inni ya naka man axaafu danaa ragal aleykum ci yéen yawma tanaadi bisab hooante ba de man daal mbiru bis penc ci moom seen mbir ak ma cee bëgg a jaaxal yawma tuwalloona bis baat da ngeen dëdd mudbiriina de way joxe gannaaw bis buñ leen dekkalee ngeen de daw fañ leen a xisaabee te du ngeen mën a raw wala buñ leen xisaabee jiital leen ngeen de daw jëmee leen safara man daa ragal naa bis boobu maalakum te ñaalul leen su boobaa maalakum ñaalul leen min asimin jenn aji musle minallahi ci mbugalam yàlla bis boobu ñu jëlee leen ci mawqiful hisaab ngeen joxe gannaaw jëm safara te kuy dox seen diggante mbugalam yàlla xamul man daal bis boobu jaaxal na ma ci yéen wa ma yulli te ku réeral na ko allahu yàlla fa maa lahu ñaalu ko min haadin jenn aji gindi borom bi ne kum xas ba sànk day sànku rek waa ji gëm mooy wax ak ñoom ne leen baleen xel ëllëg baleen xel ëllëg wala xad jaakum dikkaloon na leen de yoosuf min qablu ca njëkk bil bayyinaati ci ay layu leer naññi fa maa siltum dañu leen fi sakkin ci sikk mimma ci li nga xam ne jaakum dikke woon na leen bihi ci moom hatta iza halaka ba mu dee qultum ngeen wax ne la yemasa du yónneeti allahu yàlla mi ba'dihi ci gannaawam rasulan ab yonent yéen fii Youssouf ñëwoon na fi di yonentab yàlla man naa am Youssouf ibnu Yaqub la su fekkee dafa jamonaante woon na Firawna Muusa Firawna fa bañoon ne du ko gëm diggante jamono Youssouf nag ak jamono Muusa mat na 4 téeméeri at waaye xam nga Firawna ku gudd fan la loolu lépp mu ngi ko fi nekk mu ne ko yéen Youssouf ibnu Yaqub ñëwoon na fi xoote ne yonent la gëmuleen li mu wax liggéey na ba jógee fi dem ngeen wéy di yonent ba tey ji su dee Youssouf ibnu Yaqub la wala beneen Youssouf la bu xam ne sëtëb Youssouf ibnu Yaqub la moom itam yonent bu dikkoon Misra la te ñoom dañ ko weddi woon mu nekk fi ba jógee koo fi ñu wéy di yonent gëmuñ woon Youssouf ba mu fi bàyyee koo fañ wéy di yonent loolu la leen wax wala xad jaakum dikkaloon na leen Youssouf man naa am Youssouf ibnu Yaqub la wala Youssouf bi satab Youssouf ibnu Yaqub la waa ab yonent bu ko tudd la ñëwaloon na leen min qablu ca njëkk Muusa lu jiitu Muusa Youssouf ñëwoon na fi di yonent mu dikkee woon leen bil bayyinaati ci ay layu leer yonent yàlla Youssouf dëgg-dëgg xamuñ ci moom wane ay mujjiza yu baree bari feeñu dëgg-dëgg daal fa maa siltum dañu leen fii sakkin de nekk ci sikk mimma ci li nga xam ne jaakum dikkee na leen bii ci moom loolu ngeen nekkee hatta iza halaka bi mu génnee àddina qultum ngeen wax te tegu leen ko fenn ne la yab'asa du yónneeti allahu yàlla min ba'dihi ci gannaaw Yuusuf rasulan ab yonent kasaalika naka réeral googu daal niñ leen réeralee yéen yu delu lay réeralee allahu yàlla man ku xam ne huwa moom musrifun aji jéggi dayoo la murtabun aji sikk la nit daal balaa mën a gindeeku suñ ko wanee loo leer dafa gëm waaye lu leer su fekkee du tax sa xol lu beeku nga gëm ko kenn du la mën a teree réer waaye loolu la leen wax nit daal balaa mën a gindeeku bu gisee loo leer dafay nangu lañ koy wan waaye bu dee boo gisee loo leer it du tax nga nangu lañ lay wan doo mën a gindeeku de kasaalika naka réeral googu niñ leen réeralee yéen ñi yudillu lay réeralee allahu yàlla man ku xam ne huwa moom musrifun aji jéggi dayoo la murtabun aji sikk la aji jéggi dayoo ci bokkaale la mën naa xam waa ji fii la waxam xem lii di ñëw waxi yàlla la mën naa xam ci waxi waa ji la ba léegi mu ne alladina ñi nga xam ne yu jaadiloona ñu ngee daggihante fii ayatillahi ci ayay sama borom yi ab yonent dikk indi moo gisa nga weddi ko ab yonent dikk jàng téere nga weddi ko
bi xëy sultaanin ci lu dul lay muy weddi goo xam ne xanaa yarade ko ak ndox rek waaye teguloo ko fenn ataawum lay wow dikkal na leen mu ne ñii def loolu kabura màgg na seen weddi gi maqatan ci njéppite indallahi fa yàlla nañ xam ne li ñoo def lu yàlla jéppi la de wa indal ladina ak fa ña nga xam ne amanoo gëm nañ xam ne ñi gëm bëgg lu baax ñëpp jéppi nañ leen de dëgg daal kuñ ko wan nga bañ ko tegoo bañ nga fenn xamal ne yàlla jéppi na la ñi baax ñi jéppi nañ la alladina ñi nga xam ne yu jaadiloona danañu dàggante fi ayatillahi ci aya sama borom yi bi xëy sultaanin ci dudul lay ataaw wow dikkal na leen ab yonent dikk wane moo gisa nga naan njeebeer la ab yonent dikk jàng téere nga naan wéy la nga naan fent la mooy loolu ñi koy def kabura màgg na seen daggante gi maqatan ci njéppite indallahi fa yàlla nañ xam ne li ñooy def njéppite gu màgg moo leen fa yàlla jéppi moo leen ci yàlla jéppi wa indal ladina ak fa ña nga xam ne amonoo gëm nañ waaye kasaalika ni ñu muuree seeni xol daal ba mënuñoo nangu dëgg yet ba moo lay muuree allahu yàlla ala kulli qalbi mutakabbirin ñun loolu la ñuy jàng de wala qalbin ala kulli qalbi mutakabbirin ci bépp xolab bépp aji rëylu jabbaarin kay féeteerlu kaakoon xol su fekkee takabbur moo ca nekk borom de ku féeteerlu leer gu borom de déggee mbiram yàlla du ca am xol ba day tayu suñ ko wanee dëgg du ko dégg kadaalika naka noonu ni ñuy réeralee Firawna ak nitam ñi yat ba lay móolee lay tayee allahu yàlla noonu la yàlla y réeralee ala kulli qalbi mutakabbirin ci bépp xolab aji féeteerlu jabbaarin ke féeteerlu ko akoon ke féeteer aji réelu jabbaarin ke féeteerlu akoon léegi nag moom moomin ali Firawna wax na Firawna waxaat na Firawna waxaat na wa qaala wax na Firawna ne yaa Haamaanu ay yow Haamaan ibni tabaxal lii ñi halma saraan njéende booy tabax bu gudd a gudd li ñooy wax sato noonu li dama bëgg nga tabaxal ma tabax bu gudd a gudd laa liya ndax man ab luxu ma jot alas baaba yoon yi asbaaba samawaati yoon yi asamaan yi ma man ci héeg dañ kumpa asamaan fa attalion bu ko defee ma mën a héeg ila ilahi Muusa jëm ci yàllay Muusa kim naan mooy yàlla nii nañ ko jaamu dama bëgg nga tabaxal ma tabax gudd a gudd su ma ci héegee mën a gëstu mbiri kooku daal loolu la Firawna wax ne nañ ko defal ibni na nga tabaxal lii ñaal ma saraxan njéende laal liya ndax man ab luxu ma jot alas baaba yoon yi mu de ko firi asbaaba samawaati yoon yi asamaan yi ma man cee jaar dem ca kaw fa attalion bu ko defee ma mën a héeg ila ilahi Muusa jëm ci yàllay Muusa ji wa inni taman sax laa sunnu woo danaa jottu Muusa kaasiban mu daaji fen te li mu wax ne keneen doona yàlla te du man sax man gëwmu ko faa Firawna loolu la wax borom bi ne wa kadaalika naka noonu de ni nga gis Firawna suyu na la rafetaleesee li Firawna ñaal Firawna soo amalihi ñaaw ak jëfam Firawna li muy def nii lu muy bon xel mi dafa muuru ba gisul ne lu bon la lu baax la ko jàppee moom mu ngi jël sëti ay yonent def leen jaam di leen liggéeyloo liggéey yu diis de tuur seeni deret ci caaxaan loolu doyut mu naan man yàlla laa waaye loolu lépp li muy ñaaw daal xel mi dafa lëndëm ba gisul ñaaw gi mu ngi fam lu rafet lay def wa kadalika naka noonu le suyu na la rafetaleesee li Firawna ñaal Firawna soo amali ñaaw ak jëfam wa sadda lu la ñuy jàng ñun de wa sadda dafa ñu jàng wa sudda wa sadda te mu tere moom Firawna ani sabili wal ci yoonu njub muy gàllankoor nit ñi ci yoonu njub wala nga ne wa sudda te tere ko moom Firawna ani sabili wal ci yoonu njub ñi gàllankoor ko man daaw ci yoonu njub waaye wa maa kaydu Firawna dit pexem Firawna illa fii tabaabin ndare mu nekk ci halaku mbaa nga ne perta waaye Firawna pexe bii du jofi de perta rek la ciy jëlee wa maa kaydu Firawna dit pexem Firawna illa fii tabaabin ndare mu nekk ci perta léegi Firawna waxaat na moomin ali Firawna dellu na jogaat ka doon nëbb ngëm nga dellu na jogaat de yoon bi nag bu waxee moom
du nëbbu moom wa qaala wax na alladi ka nga xam ne amana gëm na ka gëmoon te doon nëbb ngëm ga bokk ci àllu Firawna dellu na jogaat mu wax mu ne yaa qawmi yéen samay bokk ittabi'uni topp leen ma léegi li may wax muy déggal leen ma suba man ahdikum danaa leen gindi sabila rasadi ci yoonu njub danaa leen wan li yoonu njub mooy lan yaa qawmi yéen samay bokk innama hadihi dunya hayat innama hadihi hayat amul hayat innama hadihi hayatu naka bile dundu ad-dunya ba daa jegeen ci jeex mataaxoon bànneex buy dañ la rek li ma leen di xamal mooy àddina bi amul solo mbir su gàtt la rek mu jeex innama hadihi hayatu naka bile dundu ad-dunya ba daa jegeen ci jeex mataaxoon bànneex buy dañ la wa inna al axirata naka laaxira hiya moom laaxira daarul qaraari mooy kër ak sax alaaxira mooy fa nga xam ne ku fa dem doo fa jogeeti da nga fay nekk ba faaw man amila ku jëf na mu sayyi'atan jëf ju ñaaw fala yu jësaa defu ko fay illa mislaha ndara kem sayi aba koo xam ne def na lu bon bu dajee yàlla itam lu bonam la lañ ko delloo rek ndax ki muy jëflante daraam bonut moom ba nañ ko delloo lu bonam li rek duñ ko jokkal dara wa man amila ku jëf na mu saalihan jëf yiw min dakarin ci góor awun saa wala jigéen wowoo te moom muminun aji gëm la ulaayika ñooñu yadxuluuna danañu tabbi aljannata hajjana yursaqoona def na leen warsagal fiha ci hajjana bi xeyri hisaabin ci loolu hisaab koo xam ne def na lu baax moo xam góor la moo xam jigéen la te jëf ju baax jooju ànd ak imaan ndax mooy sarte ci nangu jëf kooku de bu dajeeg borom bi dana ko dugal hajjana bu fa demee warsa wu yaatu lay xam bu xam ne duñ ko topp du xam ay topp dañ ko jox rek yursaqoona dem na leen warsagal fiha ci hajjana bi xeyri hisaabin ci loolu hisaab xam nga yaa qawmi ittabi'uni ahdikum sabila rasadi lii sabilu rasadi bi mooy innama hadi hayat dunya mata léegi wax ji jeexagut waaye dañ ciy tegaat leneen comme lu ñuy tegaat leneen la dañuy indi arafu wati mu ne wa yaa qawmi ak yéen samay bokk dama ne yéen samay bokk maa ana lan lii mooma ñaal adookum may leen xoo ilal najaati jëm ci mucc wata doona ni ngeen dem xoo yéen ilal naari jëm ci safara lu waral moo yéen may leen xoo ci li nga xam ne mooy mucc ngeen dema duggaloo ci lu xam ne su ma ko toppee damay dem safara loolu jaadu li ngeen def jaadu te doona ni da ngeen may xoo li akfura ngir naa weddi billahi ci yàlla wusrika ak ma bokkaale bii ci yàlla maa loo xam ne laysa li ñaaluma bii ci xen mun xam yéen li ngeen may xooyee mooy bàyyi tawhid weddi yàlla de ko bokkaaleeg loo xam ne teguma ko fenn loolu ngeen may xooyee loolu su ma leen ci xëyee damay dem safara wa ana te man nag adookum maa ngi leen di xoo ilan asiti jëm ci jaamu yàlla mi daa jinot alxafaar kay jéggalaakoon man li ma leen sant mooy na ngeen jaamu yàlla moom kenn moom mi nga xam ne moo not ci nguuram moom mi nga xam ne ku tuub mu jéggal laa jarama ci dëgg-dëgg daal annama naka li nga xam ne tadhoona ni yéen a ngi may xoo ilayhi jëm ci moom li ngeen a wax ne naa ko jaamu muy seen xërëm yi laysa lahoo ñaalu ko daawatu nangu ñaande man da nangul kenn ñaande fi dunya wala fil axira man da nangul kenn ñaande koo xam ne boo ko ñaane du la dégg loo yaa jaamu man nga ko déggee noonu wala laysa lahoo ñaalu ko daawatun benn xoote de xërëm yi ngeen a wax nañ leen jaamu xërëm de man da wax bay wax kenn jaamu ma xërëm de waxut kenn jaamu ma waxut ko kenn koo xam ne man laa wax dara man laa santaane man laa xaye ku lay jaamu lu mu lay jaamu fi dunya ci àddina wala fi laaxira du caageen laaxira li ngeen may jaamuloo xamut genn xanam gum xeyoo jaamu wa anna maraddana ak na ko suñu delluwaay ñun nag ilallahi jëm na ci yàlla may leen xamal ne ñun ñëpp dañ teeri ci yàlla wa annal musrifiina ak naka way jéggi dayo yi ku ci nekk xéefar nangu wala gëm yàlla ñi mel noonu hum ñoom asaabu naar ñooñu safara li ma leen di xamal mooy ñun ñëpp dañ teeri ci yàlla ku fa teewee kufru safara nga jëm fa sa tadkuroona da ngeen fàttaleku maa li nga xam ne aqulu danaa ko wax lëkkum ñaar leen maa ngi ko wax tey xoromalu leen ma ko waaye bu ëllëgee bu ngeen janoo mbugal da ngeen xam ne waxoon naa ko da leen wax waaw fa tadkuroona da ngeen xel si ngeen a fàttaleku
maa li nga xam ne aqul naa ko wax lakum ñaale li ma leen a wax tey jii xoromalu leen ko waaye yawmal qiyaama bu ngeen dajeeg mbugal da ngeen xam ne waxoon naa ko bu ufami du man nag danaa joyal amriya sama mbir ilallahi jëm ci yàlla inna allaha naka yàlla basirun aji xam la wala aji gis la beneen baa di jaam ñi gaa ñi bëgg koy tëkku mooy leen tëkku leen ba mu neex leen man yàlla laa baxee sama bopp gis na ma gis na leen waaw su ma nekku ci waaw dañ koo tëkku mooy wax def leen fekkee man ngeen def leen man yàlla la jox sama bopp yàlla ngi gis ñëpp gis na ma gis na leen waaw loolu la ne wax de woo ba mu danaa joyal amriya sama mbir ilallahi jëm ci yàlla boobawul li ngay wax nangam boo ñu fekk si wul nangam du ma leen fekk si dara man sama mbir yàlla laa ko jox inna allaha naka yàlla basirun aji gis la bina baa di jaam ñi yàlla mu ngi may gis mu ngi leen a gis su fekkee man ngeen wala fa leen a seetaan ngeen def mu lu leen neex dana leen neex da la leen wax rek mu ne fa waqaahu dal de ko fegal allahu yàlla sayyi'aati ma way ñaawi li nga xam ne makaroo fexe nañ ko moom waa ji bi mu waxee lii Firawna ak nitam ñi dañoo wax ne dañ koy rey ba mu xamee dañ koo bëgg a rey mu daldi daw xam fu mu làqu Firawna hebal ay nit ne leen dab leen ko su ngeen ko jotee ngeen rey ko ñooña dem ba àgg fa mu nekk fekk ko muy julli ay rab yi ñàng wër ko di ko wattu ñeme mu ñëw àgg bañ dëppee ñoom ñañ yónni woon Firawna rey leen ñoom ñañ yónni woon moo tax ñu xala ko ñoom ñoom ñañ yónni woon bañ dëppee te reyuñu ko ñoom lañ rey moo tax ñoom mujj torox rek ma ne fa waqaahu fegal ko allahu yàlla sayyi'aati maa wuy ñaawi li nga xam ne makkaroo fexe nañ ko xam naa doon nañ xalaat rey ko waaye ndekete yàlla bañ na reyuñ ko de waxaaqa wàcc na bi aali Firawna ci ñooñ Firawna suuna sab ñaaw ak mbugal toroxaande ga Firawna ak nitam ña ñoo ko faree buy ci àddina labal leen la bu yàlla xira dem safara lay doon ñoo faree toroxaande ga dégg mu ne suuna sab muy lab annaaru safara yóora doona def na leen gaaral ñoom Firawna ak ñoñam alayha ci safara xuduwan ci suba waasiyan ak ci ngoon ñu ne bañ leen labalee ba bisu tey bii ngoon gu jot dañ jël seeni roo yóbbu ko safara ab diit suba gu jot dañ jël seeni roo yóbbu ko safara ab diit loolu moo tax annaaru yuraduna alayha xuduwan waasiyan muy Firawna ak gaayam ya wa yawma taquum te dañ wax bis bu taxawee as-saa'atu bis penci te ker bis penci taxawee dañ wax ne adxilu ñun loolu la ñuy jàng de adxilu tàbbal leen ala Firawna ñooñ Firawna asaddal azaabi gën jaay tati mbugal mu ne te yawmal qiyaama bu àllaaxira ñu ngi bokk ci ñi gën a tat mbugal dañuy wax ne mboolem yéefar yi ñett ci gën a métti mbugal naafiq moo gën a métti mbugal ki de xéefarab dëgg-dëggal léegi innal munafiqina fi darakil asfali minan naari asaabu maidati Iisa ndabal Iisa la ña ko laajoon te ñu wàcce ko te ñu mooy ci yàlla bañ xalak leen ñooñu ci ñuy gën a métti mbugal lañ inni fa ma yakfur baadu minkum fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al alamin xam nga loolu lañu wax ci ñoom ak alu Firawna ne adxilu ala Firawna asaddal azabi yàlla nañu yàlla musal waaye nee nañu yawmal qiyaama mboolem xéefar yi ñetti ñi ñoo ci gën a métti mbugal lii mooy xisab Firawna muy wax nag mbiru àllaaxira kuffaar yii nii suñu demee safara nag ba nga bay xuloo fii ñu ngi lomtoo ci njubadi gi de ñu ngi ànd de ŋàññi alquran ŋàññi yonent bi de ko weddi de ñu ngi lonkoo di bokkaale de waaye bu ëllëgee ànd gi day yàqu ñi tuddee kilifa yi ak ñi tuddee toppekat yi xuloo métti mooy am seen diggante moom lay wax ne war na nga tudd yow yonent bi is yatahaajjoona ba ñuy xuloo ñoom yéefar yi ñoomu neen ba ñuy daggihante finnaar yi ci safara bu àllaaxira bañ dugg safara nag fekk yàquwante nañ nag bay xuloo nettalil xuloo bi fa yaqulu dana wax addu'afaa way néew doole yi ñi nga xam ne ñoom la ñoo def loo fii da leen jaamuloo xërëm ñuy jaamu dañuy wax
li la dina ñaal ñi nga xam ne istakbaroo réylu nañ dañuy wax seen kilifa yi ñu topp fii ñi leen defloo seen yu bon yi naan leen inna naka ñun kun naa nekkoon nañ tabaxan daway topp lëkkum ñaal leen ñun yéen lañ toppoon lañ daan def yéen ñu ko doon defloo lañ daan wax yéen ñu ko daan waxloo fañ daan dem yéen ñu fa daan demloo ñun yéen lañ toppoon ci seen kaw mu ne ñi nga xam ne ñooy toppee ci fii ci bokkaale yawmal qiyaama loolu la ñuy wax ñañ toppoon ca bokkaale faal antum ndax yéen nag mu noona way jañ ngeen an naa ci ñun nasiban benn cër mina naari ci safara ndax nag mbugalam safara mi ñu jëmmal ndax man ngeen cee fanqal daram déet xanaa nit ki kay bu la toppee nga de ko def loo muy def nga de ko baloo muy ba te nit lépp lu muy def dara tax war naa am lu ko fekk ci def loo gi war naa am lu ko fekk ci baloo gi tey nag lañ leen doon xaare ndax man ngeen ñoo fanqal daram déet mu ne ñi nga xam ne ñooy topp ru'asaawul kafarati lii la ñuy wax ñañ doon topp buñ bokkee dugg safara yéen lañ toppoon ngeen dañu def loo ñii def ngeen dañu wax loo ñii wax tey nag soxla nañ ku ñu jàppale ndax mbugal mi yéen ñi doon suñ kilifa man ngeen see fanqal dara di waaw ndax kay topp kuy topp nit kon la fare fenn daal loolu la ñuy jox faal antum ndax yéen moo noona wéy jañ ngeen an naa walis ñu nasiban ab cër men naa di ci safara qaala wax alladina ñi nga xam ne istakbaroo réelu nañ ñi nga xam ne ñoo yëg seen bopp nag doo ay kilifa fii nii di xiir nit ñi ci bokkaale xam ne ñoo sukkandiku ci seen xalal yi da def loo ñenn ñi lu leen neex ñi leen a topp ci njubal yi buñ demee ba laaxira ba ñu wax leen wax ji jiitu nii ñoom bu ñuy tontu dañ naan inna naka ñun daal kullun képp ci ñun fiiha ñu ngi ci safara inna allaha naka yàlla xata kama xatte na mu bañ ne ba diggante jaam ñi dana mbir mi ka sotti na yàlla atte na rek dam jeex na waaw waaye bu ngeen toppee boo ko toppee foo ko topp ngeen mujj mbir mi sotti na yàlla atte na julli ñi dem nañ àjjana yooyu dem nañ safara mbir yi jeex na loolu de mooy den son tontu koo xam ne boo ko toppee loolu lay tontu wala loolu ja topp ci njubari jël topp kenn njubari jëlu kenn la ci yóbbuwaale fi rek lay mujj inna naka ñun kullun képp fiha ñu ngi ci safara léegi daal ñun ñëpp ñoo bokk ci fi inna allah yàlla naka yàlla xat hakama àtte na bañ ne ba diggante jaam ñi léegi mel na que ne àtte nañ ba pare kenn ku nekk mu ngi ci lañ ko àtteeloon kon yi fi moom kenn ku ne na xam ne lam sës mooy wàllam ko loolu fu lay mujj kon ñëmu neen daal mënuñoo jëriñante dara ñu seeti keneen wa qaala wax alladina ñi nga xam ne fi naare nekk nañ ci safara li xasanati jahannama ñaal bëkki néegi safara yi malaaka yi liggéey ci safara da lakk nit ñi ko duma ñooñu dugg safara ñooy mujj di wax ak ñoom lii di ñëw dañ leen naan ud'u ñaan leen waay rabbakum seen borom yu xafif mu xoyofal mbugal yu xafif mu xoyofal xam naa ci ñun yow man bu dee kem benn fanit menasa bi ci mbugal mu ne subaa ñoom ñooñu nekk safara dañu wax malaaka yi ne leen dañoo bëggoon ngeen ñaanal ñu yàlla ñu xoyofalal ñu mbugal tuuti donte kem benn fan lay do bu ko defee balaa accéléré at ñu noppalu tuuti mu ne loolu la ñuy wax malaaka yi waaw ud'u ñaan leen rabbakum seen borom yu xafif mu xoyofal xam naa ci ñun yow man kem benn fan sax menasa bi ci mbugal loolu la ñuy wax malaaka yi nga xam ne ñoom xamuñ yërëm kenn malaaka xamuñ yërëm kenn waaw dégg nga malaaka yi nga ne xamuñ yërëm kenn moom la ñoom la ñuy wax loolu xaalu malaaka yi ne leen dañ leen a ñaawal di leen saboote da ngeen di ñaan ndigal awalam tëkku xanaa dafa nekkuloon taatikum de leen dikkal rusulukum seen yonent bil bayyinaati ci ay la yu leer nañ xanaa àddina dafa amuloon yonent wala da ngeen fi yëgutoon du amoon ngeen yonent waxoon nañ ne lu leer loolu leen malaaka yi di wax du amoon ngeen yonent waxoon nañ ne lu leer awalam tëkku xanaa dafa nekkuloon taatikum de leen dikkal rusulukum seen yonent bil bayyinaati ci la yu leer nañ yéen fa ngeen nekkoon dafa amuloon yonent wala da ngeen fi yëgutoon dañ leen waxutoon lu leer loolu leen malaaka yi di wax xaaloo ñu ne balaa kañ ndax amoon na yonent de xanaa ñun ñoo ko musoon rek
xaaloo malaaka yi ne leen kon fanoo ñaan leen seen borom ñun de mënuñu ñaan a xiifar malaaka yi kon yéen ñaan leen ñun mënuñu ñaan a xiifar loolu leen dox ñun mënuñu leen ñaan ñun mënuñu ñaan a xiifar xaaloo malaaka yi kon fanoo ñaan leen comme yéen a soxla ñaan leen ñun mënuñu ñaan a xiifar lu leen malaaka yi di wax borom bi ne ma du'aa'ul kaafiriina den ñaan ak xiifar yi nag illa fii dalaalin dara di nekk ci sànq mu ne xam naa xiifar nag ñaanam nga foofa mu ñàkkaa ñaana yem de du jëriñ dara de ñaanam foofa mu ñàkkaa ñaana yem de lay demee borom bi ne inna naka ñun yàlla lanansuru danañu dimbale rusulanaa suñu yonent wala dina ak ñi nga xam ne amanoo gëm nañu filayaati ci dund adduniya bara jegeen ci jeex wa yawma yaqumu ak bis ba dana taxaw ala saadu seede yi yawma la yanfa'u bis ba du jëriñ azalimina way tooñ yi maadiratum seen gan borom bi ne gis nga sama yonent ak ku ma gëm bayeexuma ko kenn muy ko norañ man sama yonent du ma dañ da leen dimbale ñi ma gëm du ma dañ da leen dimbale dana leen dimbale fii ci àddina dana leen dimbale yawmal qiyaama bayeexuma leen kenn du ma leen toroxal benn yoon yi waaw inna naka ñun lanansuru danañu dimbale rusulanaa suñuy yonent dañ leen dimbale de bayeexuñ leen kenn muy leen norañe il faut ñu dimbale leen wala leen ak ñi nga xam ne amanoo gëm nañu ñi nga xam ne iman lañ leen sédd fas yéene ne loolu la ñuy dajeeg ñun duñ leen bàyyee kenn muy leen dugal ci kooku filayaati ci dundu adduniya bu daa jegeen ci jeex ñoo xamee seen ndimbal fii ci àddina wa yawma yaqumu ak bis ba dana taxaw ala saadu seede yi yawmal qiyaama may ka leen fay taxawu ker bu malaaka yi taxawee de seedeel yonent yi ne jotal nañ de seedeel julit ñu ne gëm nañ de seedeel xéefar yi ne weddi nañ man may taxawu sama yonent ak ñi ma gëm wa yawma la yanfa'u ak bis ba nga xam ne du jëriñ azalimina way tooñ yi maadiratum seen ngant bis boobu nga xam ne ku de xéefar ba kero jot boo layee laywa duñ la ko xoromal foo mën a jaar da ngay xalaku bis boobu buñ fa àggee ñi ma gëm ak sama yonent daa leen jàppale du ma leen bàyyi benn yoon du ma leen toroxal benn yoon itam wala wum ñaan na leen ñoom ñi nga xam ne ay saalimoona lañ allah na toujours yërmandi yàlla kuuru moom ku ci dund ba dee yawmal qiyaama nga dajeeg yàlla de xéefar jege yërmandi yàlla moom munoo ko xam mukk moom allah na mooy sori yërmandi yàlla wala wum ñaan na leen allah na turab mooy sori yërmandi yàlla wala wum ñaan na leen soo ut daari mujj gu ñaaw ci kër àllaaxira mbugal mu métti képp daal la ñuy xamee ci kër àllaaxira dañuy dem tuuti rek dégg nga borom bi ne wala qad aataynaa joxoon nañu Muusa alhuda njub joxoon nañ ko tawra muy téere boo xam ne fiyaa hudan wa nuur ñu jox ko ay moojisaat yuy tegtale dëggug risaalaam lii de ñun defaloon nañ ko yàlla Muusa ñun yàlla defaloon nañ ko Muusa waaw ras naa doon loo xoon nañ banu Israil alkitaaba tawra Muusa bi ñu wàccee ci moom tawra mu xamee ko ba wàccem jot ba mu wàccee mu ngi ko bàyyee woon banu Israil mu nekk seen diggante seen yonent yi da ci doxalee seen buur yi da ci doxalee ñu dund ci barke diir bu yàgg-yàgg loolu xamoon na de ñu dund ci barke diir bu yàgg-yàgg hudan muy téere buy gindi nekk téere bu xam ne day gindi nit ñi ci seen mboole mi àtte yi diina seen diggante ak seen borom seen diggante ak ñomu neen wasigra te de waade itam nekk téere bu xam ne waade la liwli albaab ñaal borom xel yi xam ne ku am xel mën na caa jëriñu yonent bi lay waxat ak musrikoona yi weddi giñ koy weddi na ko del muñ rek yàlla la dig ndimbal du la bàyyi fas bir na nga muñal yow Muhammad ci coonoy topp yàlla yi coonoy jotal risaala yi ci looy noon yi yëpp muñal lépp na nga muñ coonoy topp yàlla yi na nga muñ coonoy jotal risaala yi na nga muñ lor ak noon yi inna waadallaahi naka dëxalab sama borom xaqun aji saxla borom bi nee na mooy dimbale ay xejjam te mooy yonente mi ak ñi leen gëm yonente ndimbal loolu du fanqu yàlla dana la dimbale la ñi la gëm dimbale ñi la gëm wastaxfir te na ngay jéggulu li sam bi ke ñaar sa bàkkaar na ngay baril jéggulu say bàkkaar yonent bi ku ne xam ne amul bàkkaar waaye nay jéggulu ndax nit ñi man di royee ci moom jéggulu loo rek la nay jéggulu ndax nit ñi man di royee ci moom jéggulu
sama borom nag lu ko neex mu tuddee ko bàkkaar waaye li ñu xam muy bàkkaar ci sariya kooku yonent bi amu ko wasabbih te na ngay sabbal bi hamdi rabbika mbir ma ngay lam wa sant sa borom na ngay sabbal bu ànd ak sant sa borom mooy na ngay julli bilance yi ci ngoon bu sawal jotee la ko fa dalee fi guddi ay waxtu julli mu ngi fi tisbaar ngi fi takkusaan ngi fi timis ngi fi gexe ngi fi walib kaar ak suba ak boo xëyee suba ngi foofu kon asalawatul xams nit mën na koo génne ci aaya bi dégg nga inna alladina naka ñi nga xam ne yu jaadiloona ñu ngee daggiyante fi ayatillahi ci ayay sama borom yi bi xeyri sultaanin ci lulu lay ataam woowu dikkal na leen li ngay wax ñi lay weddi nii te nga xam weddi gi tewuñ ko ci wenn lay ñooñu in fii sudurihim nekkut ci seeni dënn illaa kibrun ndara rëy dara taxut ñi la weddi yëg seen bopp ak bëgg daraja rek moo tax ñi la weddi rek waaw yëg seen bopp ak bëgg daraja rek waaw loolu képp moo tax ñi la weddi ñooy naan lawla nusila hada al qur'anu ala rajulin min al qaryatayn azim xam nga loolu xañaan topp rom naan yàlla kay bu yónni Walid ibnul Mughira la war a yónni fii ci Makka wala Urwatu ibnu Mas'ud la war a yónni fële ci Taïf xëppale seen bopp topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw selu gu baax wa in fii sudurihim nekkul ci seeni dënn illa kibrun ndare rëy yëg seen bopp ak bëgg riyaasa bëgg jiitu képp moo tax ñii la weddi mu nekk rëy goo xam ne maahum déet ñoom bi baalixihi ñu de wéyi joti ca lañ ca bëgg muy leen jotal ca lañ bëgg bi baalixihi muqtadihi dégg nga bi baalixihi ñu de wéyi joti lañ ca bëgg de la leen tax a réylu nag mooy bëgg laa tiim duñ ko am ba kere ñuy de li leen tax a réylu mooy bëgg laa tiim xam ci yow kilifteef loolu moom munuñ ko am mukk moom man sa leer danaa ko tasaare sa daraja danaa ko yëkkati ku foog ne mën na la tiim du la tiim loolu moo nekk sa leer danaa ko tasaare daraja danaa ko yëkkati ku foog ne mën na lay tiim du la tiim loolu mooy wax bi rek maahum déet ñoom bi baalix yi ñu de wéy joti ci lañ bëgg bay réelu bi baalix yi muxtadaahu loolu la woon dégg nga waaye nag baaxuñ del ñaan yàlla musal la ci ñoom fattanet na ngay muslu ci seen ay billahi ci yàlla ñooñu del ñaan yàlla musal la ci ñoom bu la yàlla musalee ci ñoom rek da nga mucc ndax munuñoo def lu yàlla gisul munuñoo wax lu yàlla déggul munuñoo biro lu yàlla xamul innahu naka moom yàlla moom yàlla as-sami'u moo daa ji dégg waxi ñi al-basir moo daa ji xam seen mbir itam dafa am ñuy weddi dekki ci kufaar makka tey àllaaxira xam na dekki dana xam ñu ne àllaaxira amul ku dee jeex na ñooñ la aaya bi tontu ne la xalqu samaawaati bind xasamaani juróom-ñaar wal ardi ak suufi juróom-ñaar xasamaani nim magee ak suusi nim magee bind ko royeewula ko ci kenn loolu akbaru moo gën a màgg min xalqi naas yi ci bind nit ñi loolu bokkut ak bind leen yéen ñii nga xam ne jëmm yu tuuti ngeen xame lu ñàkk solo man leen a lor waaw seetal xasamaan yi ki leen bind suufi ki leen bind seetal niñ toll seetal ne dara mënul leen a wàññi dara ki bind loolu man leen a xame wax dëgg def na loo gën a rëy xamalaat leen yéen de waaw jëmm yoo tuuti ngeen xame lu tuuti di leen lomaj ki bind asamaan man koy wattu bu leen na ma xamalaat foog ngeen ne mën na ji ak baru moo gën a màgg min xalqi naas yi ci bindaat nit ñi yoonu ñaareel walakinna aksara naas waaye li ëpp ci nit ñi nag la ya'lamuuna xamuñu loolu waaye li ëpp ci nit ñi nag xol yu leer yu ñuy settantale ba gis dëgg muy dëgg amuñu ko xol yi dañoo gumbo loolu moo tax ñoom ak ñi gëm mënuñoo xem wa ma yastawi du xemoo alama aji gumbo xol boo xam ne du settantal dara ba mën a gis dëgg muy dëgg wal basir ak aji gis ak xol bu xam ne leer a ngi ci borom bu gisee dëgg dana ko nangu ñoom ñaar du ñem de wala dina ak ñi nga xam ne amanoo gëm nañu wa amiloo te ñu jëf as-salihaati jëf yu baax wala musi ak aji ñaawal kuy def lu baax ak kuy def lu bon nag duñ xem ni nga xamee ne loo baax ak lu bon xemuñu kuy def lu baax ak ku def lu bon duñ xem wala musi du caaga aji ñaawal yatazakkaroona danañu waadu nag
qalilan waadu gu néew maa gum mën a doon waaye ñi ngay waxaat nag xamal ne du ñu neex a waat waadu moom du bëri ci ñoom bis penc la ñuy weddi mu ne inna saata naka bis penc la aatiyatun aji dikk la de moom de su leen neexee gëm su leen neexee weddi waaye dëgg gi moom moo di dëgg bis penc moom dana dikk laaray ba dee sikk fiihaa da nekk ci dikk ak bis penc dikk ak bis penc amul benn sikk ku ci am looy sikk la war a sikk sa ca yow la ne waaye nekkul ci bis penc loola bu dee jëxlu yow mi sikk yaa de jaahil waaye bis penc ngay du jaahil loola bu dee kufru yow mi sikk yaa de kaafir waaye bis penc ngay du kaafir loola bu dee hasadu yow mi sikk yaa de hasid waaye bis penc moom du hasid laaray ba fiihaa la wax waxuñ laaray ba fi naasi nit moom mën na koo sikk ndax moom moo sikk waaye bis moom sikk nekku ci dégg nga walakin aksara naas waaye li ëpp ci nit ñi nag laa yu'minuuna gëmuñu ko ndax li ëpp ci nit ñi ay xéefar lañ te xéefar yi gëmuñu wa qaala wax na rabbukum seen borom yàlla wax na ne ud'uuni jaamu leen ma da ngeen may jaamu laa wax bu ko defee ñaan ci biir jaamu la bokk da ngeen may jaamu ñaan ci biir jaamu la bokk addu'a muxul ibaada suba astajib danaa nangu lakum ñaal leen su ngeen ma jaamoo danaa leen nangul seeni jaamu nangul leen seeni ñaan di lay xamal ne du'a bi ibaada la lii ñëw ci kanam inna alladina naka ñi nga xam ne yastakbiruuna danañu rëylu an ibadati walis jaamu ma ñu hëppale seen bopp jaamu ma hëppale seen bopp ñaan ma ñooñu sayadxuluuna xees nañuy tabbi jahannama safaraw jahannama daaxiriina mbir mi di way torox ñooñu hëllëg dem safara torox lañ fa jëlee bañ a jaamu yàlla loolu lay jur su ko defee bu dee ñaan xam na ay melo am na ay adab yu mu laaj xam na itam ay sarta yu mu laaj yoo xam ne boo demee ci yeneen téere yi dañ la ko leeralal waaye fi mu ne day bëgg a guddi jotaay bi war a jeex tuuti moo tax jotaay bi war a jeex moo tax dégg nga inna alladina naka ñi nga xam ne yastakbiruuna danañu reylu an ibadati walis jaamu ma sayadxuluuna xees nañuy tabbi jahannama safaraw jahannam daaxirina mbir mu nde way perta daaxir buy daal ku perte lay firi mu ne allahu yàlla alladi mooy ki nga xam ne jaala def na mu lakum ñaan leen allay la guddi di taskunoo ngeen na ngeen dal fii ci moom yàlla moo leen defal guddi mu ànd ak sedd baag la ndëm nga ndax ngeen man de ci noppul mu ànd ak sedd baag la ndëm nga ndax ngeen man de ci tëdd de ci noppul allahu yàlla alladi mooy ki nga xam ne jaala def na mu lakum ñaan leen allay la guddi di taskunoo ngeen na ngeen dal fii ci moom moo def guddi mu ànd ak sedd baag la ndëm nga ndax na mën a doon seen waxtu noppalu dina ko baax a baax wan na xaara moo def bëccëg mubsiran muy waxtu bu ngeen a gisee mu def bëccëg mu ànd ak leer ga ndax ngeen man cee génn di toppatoo seeni soxla su fekkoon lépp guddi la kon dund bi dana sooxe su fekkoon lépp bëccëg la kon dund bi dana sooxe waaye bi lii de guddi lii de bëccëg di liggéey li mu war a liggéey ci dundu doomu aadama guddi de liggéey li mu war a liggéey ci dundu doomu aadama ci la dund bi demee ni mu war a demee fekk na lenn ci warul yàlla nag mbaaxam rekk la moo tax ne inna allaha nag yàlla dafa fadlin borom gëneel la ala naasi ci nit ñi mu ne borom bi ku baax ci nit ñi la walakinna aksara naasi waaye li ëpp ci nit ñi nag la yaskuruun du ñu sant yàlla waaye li ëpp ci nit ñi nag santuñ xéewalam gi ndax dañ ko wéet nanguñ koo gëm dana baax a baax mu ne saalikum seen kookule ki ñu wax ne moo def al-layla pour ñu de ci dal moo def an-nahaar mubsiran pour ñu ci dox suñuy mbir kooku allahu mooy yàlla rabbukum mi seen borom xaaliqu kulli shay'in moo daa ji bind lépp la moo bind lépp loo xam ne fa baaxoo ñi de ko bind am na lu ma ci waxoon ci bopp bind bi laa ilaha dit bur boo xewe jaamu illa huwa ndare moom rek moo xewe ñii ko jaamu fa anna tufakoon naka la deefi leen soppatee nag walis gëm ko ana lan moo tax nag du ngeen ko gëm yéene fëri nag lu waral loolu lu tax ngeen di ko wéti fa anna tufakoon naka la deefi leen soppatee nag walis gëm ko waaye kazalika niñ leen soppatee noonu yóbbu la deefi soppatee alladina ñi nga xam ne kaanoo nekkoon nañu daa doona di weddi bi ayat la ay sama borom yi waaye koo xam ne bu gisee moo gisa dafay nuur du ca nangoo settantal kooku il faut mu weddi lu ko wóor ne dëgg la ndax dañ koy soppat du ko mën a gëm
al juhud mooy weddi loo xam ne dëgg la wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa xam nga ne dëgg la waaye nag bon nga mën ko weddi loolu mooy juhud ma ne kadalika naka noonu le yoofaku la déefi soppatee alladina ñi nga xam ne kaanoo nekkoon ne yashaduna di weddi bayat la ay sama borom bi allahu yàlla alladi mooy ki nga xam ne jaala def na mu lakum ñaal leen alarda suusi xararan muy saxuwaay moo leen defal suusi muy barab bu ngeen mën a sax am na noo bu ko doon yëngatoo du ngeen mën a sax du ngeen ca mën a dund xam na foo bu fa nekkoon tàngoor mën nay tax du ngeen ca mën a dund xam na foo bu fa nekkoon sedd mën nay tax du ngeen ca mën a dund waaye tollale na ko fu xam ne seeni jëm mu dana ko xàttan mu def ko dal gu ngeen ci mën a nekkee yàlla moo leen defal loolu wasamaa moo def asamaan binaan mu di kem téeg moo def asamaan muy kem mbaar mu leen tiim wa sawwarakum moo leen melal fa asana mu rafetal suwarakum seeni melo moo leen bind melale leen ni ngeen mel ci taxawaay yu jekk yi ci cër yu xemoo yi ci xel yu sotti yi yëpp yàlla mooy ki leen ko defal dégg nga wa sawwarakum moo leen melal fa asana mu rafetal suwarakum seeni melo ci taxawaay yu jekk yi ci cër yu xemoo yi ci xel yu sotti yi yëpp yàlla mooy ki leen ko defal wa razaqakum te mu wasagal leen mina tayyibaati ci way tey yi moo leen def itam ngeen mën a jëriñoo xewal yi man ngeen lekk xob mën a lekk pepp mën a lekk reen mën a lekk yàpp loolu lépp mën ngeen ko lekk lépp nit mën na koo lekk yëpp nit mën na ko lekk am na ñoo xob rek la ñuy lekk duñ lekk leneen am na ñoo yàpp rek la ñuy lekk duñ lekk leneen waaye mën ngeen lekk lépp saalikum kenn seen kooku allahu mooy yàlla rabbukum seen borom kooku mooy yàlla mi leen moom fa tabaraka màgg na allahu yàlla rabbul alamin kii borom bi ndeefi xam nga ku màgg la tabaraka dañ naan fi'lul maadi la rek mais kenn du ko tasrif xam naa tuddee gi fi'l wàllu naxwu rek la waaye baat bi maanaam mu sax ci borom bi la fi'lul maadi day tegtale lu wéy ki amul wéy amul léegi amul suba maanaam bi dafa sax ci borom bi moo tax ñu ngi ko tuddee fi'l ndég waxu naxwu rek waaye ci maana du fi'l moo tax kenn du ko tasrif de moo tax it baat bi duñ ko boole kur Allah huwa moom borom bi alxayu moo da aji sax ci dund mooy koo xam ne dundam day sax ndax ku war a dund de dund la kon da doon dund faw da doon dund asalan day dund abadan telu ngu baax a baax telu nga day dund asalan day dund abadan telu ngu baax a baax dundam asaliya la abadiya la itam telu ngu baax a baax lu ci tegu laa ilaha dit bur waxee jaamu illaa huwa ndare moom faduhoohu na ngeen ko jaamu muxlisiina mbirom ngeen de woy sellalal lahoo ñaal ko ad diin na ngeen ko jaamu te sellal seen diin alhamdulillahi rabbil alamin moom la ñuy mottalee jotaay bi sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu nabi sallallahu alayhi wa sallam kon